أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu dellusiwaat rek ci seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Tableau Thiaby Mbacke xàll wi dëgmal dëkk bu sell ba di Touba Mbacke noonee rek la ñuy duggee biir Touba di nuyu tey ziar kii di xalifa général kullu murit Serigne Mountakha Mbacke di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala may ko ak wér ba lépp loo xamante ni si moom la naal jëm ci liggéeyab Cheikhul Khadim suñ borom defal ko lu kawe njort noonee rek la ñuy duggee ëttëb maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal Serigne Modou Amdi Mbend Fall di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala may ko ak wér ba lépp loo xamante ni si naan la jëm ci liggéeyam Seexul Xaddim suñu borom def ci lu kawe njortam noonu lañ koy ñaanalee képp koo xamee yaa ngi sa ëttëb maam wala sa ëttëb wayjur ngir rek tooge fa toogaayu lislaam muy tiijaan xaadar laayeen ñaseen waa kunta bàyyiwuñ kenn képp koo xamante ni si yaa ngi ci ëttëb maam wala sa ëttëb wayjur di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala naal ba nga fa naal suñu borom defal ci lu kawe njort teg ci loxo barke Cheikhul Khadim noonee la ñu nuyoo képp koo xamante ni si yaa ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM ci seen émission l'islam ak jamono waxtu wi tembe saa su nekk jëm 23h ki nga xamante ni si mooy oustaz Mbaye Ndiaye di fi feggoog ndongaam li di ndongale Moustapha Thiam ñu fas yéene di yaatal lu bari ci lenn ci actualité wala lenn ci loo xamante ni si jël nañ ko teg ko ci jamono ji te di ko doxee te ñu war a fopp lislaam méngale ko ak moom mbaa ñu fopp lislaam teg ko ci kawam ñuy nuyu nag di ziar bu baax képp koo xamee yaa ngi bàyyi xel rajo bi auditrice ak auditeur yu Baol Média FM ak mbooleem koo xamante ni si yaa ngi ñuy topp ci internet bi moo xam YouTube la moo xam Instagram la moo xam ci Facebook ñu fas yéene faram-fàcce ànd ak yéen ci ni nga xamante ni si noonu lañ koy faral di defee di nuyu bu baax waaju baax Baye Moustapha Diop ak mboolem koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel bii émission tey nag incha allah rabbi ñu fas yéene faram-fàcce lenn ci ay fàttali rek ci loo xamante ni si mi ngi jëm ci suñ jëmmi bopp ak mboolem koo xamante ni si mel na ne ñun nga xamante ni si léeg-léeg fàtte daf lay war léeg-léeg it mu am ci ñoo xamante ni si yàlla day dogal xañ na duñ fàtte waaye dañoo xamut wala ci ñoo xamante ni si xam nañ waaye dañoo jëfewut ñoo ñëpp xam na sama classe gaa ngi ci biir su ko defee rek fàttalikuwaat bu baax ci ndogal yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo koy dogal ci jaamam ndax munta ñàkk yàlla gannaaw bam ñu bindee moo am lu bari loo xamante ni si moom la fas yéene di doxe ak ñun moo di ndigal yi nga xam ne digal nañu ko ñu war ko def tere yi nga xamante ni si tere nañu ko ñu war ko bàyyi wëlbatiku wit bokk di ko ñaan tey toroxlu ci kanamam tey jéggulu ci kanamam naam na nga xamante ni si moom la ñu binde ndax doomu aadama suñ borom da koo bind ci fàtte da koo bind it ci mu war di fàttaliku mu bind ko it ci matadi te ñama ko war a wax ba tax na saa su nekk bu amee kenn ku ci nekk war di bàyyi xel ci sa jëmmi bopp ndax buñ ne jaamu yàlla ci jaam ñi naam baax na lool nga jaamu yàlla ci jaam ñi mooy ñi nga xamante ni su wuute nag sa bopp waaye jaamu yàlla ci sa jëmmi bopp it am na ci solo ba tax na kenn ku ci nekk saa su nekk loo mën a def rek war ngay bàyyiwaat xel kookee nga xamante ni si moom moo bind lépp loo xamante ni si moo fi am te ba mu koy bind woowut kenn jàppale ko ci waxut kenn nit ne ko nii laa koy defee
ci coobareem lay defee ci coobareem lay dogale te buy dogalit seetu ci kenn suy maye xoolu ci kenn buy nangu xoolu ci kenn kon buy defit du ci xool kenn kon nag day baax kenn ku ci nekk li nga warloo ak sa boroom nga war ci ay nekk ndax dana am solo lool ba dañ koy faral di wax mooy jafe-jafe yi nga xamante ni si kenn ku ci nekk yaa ngi koy am sax boo doon xoolaat sa bopp bu baax sa diggante ak suñu boroom xañ na yenn jafe-jafe yu bari naam ndogal ak suñu boroom la ndax lu mu def lu nekk ndogal la waaye bari na ci loo xamante ne si ci loxo yi ki nga xamante ni si moom lay dal ca lay doore kon nag mu doon loo xamante ni kenn ku nekk war ngay bàyyiwaat xel ci sa jëmmi bopp muy ci lim ñu digal lim ñu tere ak ya ci topp ndax doomu aadama saa su nekk bu xëyee lam war a njëkk a def mooy santaat suñu borom tabaaraka wa taala ginnaaw nelaw ya nga xam ne nelaw na ko ba bësët te suñu borom amut benn ndog bu mu ko gaar ca nelaw ya ndax su ko neexoon du yeewu kon bu yeewoo ba xoolee xam ne moom mi ngi waat ci jamono ji rek war naa santaat suñu borom tabaaraka wa taala lan moo ko waral moo di fobaat lislaam teg ci mooy lan mooy sant sa borom tabaaraka wa taala soo ca noppee la nga xamante ni si noonu ngay doxee nga xëy suba nekk ci ndax ñaaraam da nga xëy suba ba ngoon jot yàlla dogal nga nekk ci tolof-tolof wala nga xëy suba ba ngoon jot yàlla dogal ngay faj ay tolof-tolof ñaar yépp bu mu ci doon soo wàccee bala ngaa tëdd ginnaaw ci diggante bi li la ci war sa diggante ak moom yaa ngi koy def soo ko defee ba pare ba wàcc bala ngaa tëdd war ngaa xoolaat synthétiser waat say mbiri bopp loolee nga xam ne léeg-léeg da nga dégg ñu ne dugg ci sa ruq mën a kan xoolaat sa bopp yow fi nga jaar li nga def ndax jàpp nga rek ne def nga ci loo xamante ne si ñaawteef la sa digganteeg sa boroom sa digganteeg say moroom nga xoolaat bu baax la nga def bu fekkee loo war a jéggulu suñu boroom la nga jégguluwaat bu baax a baax laataa ngay tëdd ndax it nooyi mu àgg rek suñu boroom ndax su ko neexoon nooyi bu dem balaa delsi foofa nga yem fa ginnaaw loolee nag nga xamee ci coobareem la koy defee kon kenn ku ci nekk rek war nga koy xoolaat bu baax a baax sa jëmmi bopp ji li nga xamante ni si moom nga ci def ndax loolu ay jafe-jafe la te kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne ni jamono ji tëddee rek noonee la demee moo di bu fekkee tolof-tolof nga ci amee xañ na jamono la rek wala bu fekkee jóge nga ci ci jafe-jafe yooyu nga xëy suba ba ngoon jot amoo ci benn jafe-jafe lépp loo yëkkati rek da ngay saafara mbir wala lépp loo soxla rek yaa ngi koy am nga jàpp ne jamono jooje la wala ci sab liggéey la wala fekke ne lu mu ci mën a doon rek suñ borom tabaraka wa taala moom moo yore googee ndogal ci yow kon nag di ko bàyyiwaat xel ak am solo bàyyi xel gi nag weesuwut toog ba mu yàgg rek nga fàttalikuwaat xoolaat sa jëmmi bopp ci bala ngaa tëdd li nga ci def la ci am solo te nga jàpp ne ngërëmal suñu borom mën na caa tàbbi nga sante ko suñu borom tabaraka wa taala bu baax te xam ne mënoo ko te defoo ko ci coobareem la nga xool ñaawteef ya nga xamante ne si moom nga ci def ak la war sa digganteeg moom nga ci def nga war koo def te defoo ko it loolee nga ne xaaral kat lii lépp du kenn mën a nga fopp ko féetalewaat ko ci sa bopp ginnaaw ba nga xamee ne jëmmi suñu borom tabaraka la dogal la waaye féetale ko ci sa bopp te xam na yow la waroon te defoo ko yaa tooñ te waroo woon a tooñ yaa waroon a jëf te jëfloo nga tuubaat delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala te xam ne yaa ngi jëm ci nelaw te xamoo da nga yeewu wala déet loolee jàmm bu ne boo xëyee rek war nga caa mën a ne ginnaaw loolu xam na comme niñ koy faral di defee ànd kook Oustaz Mbaye Ndiaye incha allahu rabbi ci 88 628 19 05 yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy bàyyi xel wala 88 628 81 08 su ko defee rek nii la ñuy def daal di dellusiwaat incha allahu rabbi
waaw koy mbokk yi ñu dellusiwaat rek comme ni ngeen ko di defal saa su nekk waxtu wi tembe 21h jàpp 23h seen émission l'islam ak jamono ñu ciy ànd ak oustaz Mbaye Ndiaye moom mi nga xamee ni saa su nekk dinay faram-fàcce di leeral lu bari ci sama classe nga xamee dañoo nekk ci jamono ji ba pare fopp l'islam tege ko ne foog ne lu mën a wéy la te fekke ne ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof képp la leen di jural mbokk yi saa su nekk ñu nemmeeku tey xool lii nga xamante ne si mooy suñu ay jafe-jafe ñu foog ne xañ na teg nañu ko wala ay ndogali suñ borom la fekke ne lu ci bari kenn ku ci nekk yaa koy teg sa bopp ndax yàlla nag moom ay mbiram rek la yor mooy seet lu ko neex nag mu teg ko ci jaam bi gannaaw ba nga xamante ni si la nga war sa diggante ak moom yaa ngi koy def loolu moom la aju ndax it su ko neexee ci coobareem mën naa fopp ka nga xamante ni si defalu ko dara mu xëpp ko lu ne gàññ fopp ka nga xamante ni si ma ngay def kem kàttanan ca la nga xamee moom la ko digal mu nangu ci moom lu baree bari waaye yooyu yëpp dañ koy jàppee ab nattu ci ka nga xamante ne si moom la dal ndax nattu la it wërta tax nga dellu gannaaw ci sa diggante ak moom la nga war a def ndax amut lenn lu doomu aadama di def mu mën a yokk dara ci payib suñ borom tabaaraka wa taala amul dara lu benn jaam di def wala mu ñàkk koo def ci diggante ak boroomam mu mën a wàññi lenn ci lii nga xamante ne si mooy pay suñu borom duñ ko yokk duñ ko wàññi kon lu waaye def ci lu baax wala lu waaye def ci ay ndigam yi nga xam ne moom la ñu digal sa jëmmi bopp ci képp lay ñëwaat ndax yow lay jariñ àdduna yow lay jariñ alaaxira lépp lu waaye di defit ci lii nga xamante ne si mooy safaan ba digal na la defoo ndigal yi tere na la bàyyiwoo tere yi li la neex ngay def foog ne moom nga koy def a déedéet saa su nekk boo ko defee rek na nga jàpp ne ci sa jëmmi bopp ji lay dellusiwaat su feeñut fi rek feeñ fa ñu jëm te fa ñu jëm wax nañ ne dara du fa doy muy yomal xiyaam te ginnaaw moom dee la njëkk a bind doog caa teg dund kon ça veut dire que ñun ñi fi nekk ñépp bala ñoo dund faaw ñu faatu mën nga fee juddu nag nekk fi di xaar dee nga xam ne du jaas saa su nekk di ñaan yàlla rek mu sori lool ay at yu yàgg yuñ ko mën a jaamoo ak mboolem bépp jullit ak képp koo xamante ni si sax suñ boroom am na ci yow yéene nga mën a tabbi aljana loolee kenn ku ci nekk war cee bàyyi xel bu baax a baax bàyyi xel googee mooy tax nga xam ne fii jaaruwaay la ci àdduna lépp loo fi wut rek di ko dajale yamal xiyaam nga koy dundee ji te foog naa ne képp koo xamante ni si ci misaal rek fii nga xam ne fi la ñu nekk ci duniyaa nga mën a jënd 2 fukki saakoy ceeb teg ko ci kër gi ngir mu mën laa noppal nag ay weer yoo xamante ni dootoo jënd ceeb nga dem jënd benn saako ceeb foog naa fu saako ceeb bi jeexee dana ñëw ci yow ne la saako ceeb ba jeex na kon loolee war naa indi misaal rek ci kenn ku ci nekk lépp loo xam ne mën nga ko def ci aw yiw ngir denc ko ëllëg ak am solo ndax foofee yaakaar naa ne ni nga xam ne noonu lañ ko waxee ci misaalit muy at ya nga xamante ne si moom lañ fa nar a dund loo xam ne du jeex ilaa yow mi diin ndax it fii yaakaar naa ne kenn ku fi nekk ak lu mu metti nga gëm ko nangu ko muñ ko day jékki-jékki rek jeex kon ginnaaw jeex googu dina am fii te fa la ñu jëm nag moom du jeex mukk imagine nag ku mel ni man nar faa nekk ci ay torof kañ lay jeex mukk ci àdduna nga xamante ni danga koy dunde foofee nga xamante ni si mooy yomal xiyaam dunde ay tolof yoo xam ne du jeex ilaa yow mi diin ndax dunde ko ci àdduna sax dajalee ko foofa nga xamante ni danga ko dundee ba neex est-ce que gënut waaye nag ñu ci bari bàyyiwuñ xel suñ borom tabaaraka wa taala moomee nga xamante ne si moom moo wax ne ku def lu baax am lu baax ku def lu bon ñu fayal lu bon
ndax kenn mënut a ji dugub deq gerte dugub moom boo ko jiyee saa su ne bee boo nga sóor ne doo deq mukk da ngay góobi munoo nag ji gerte ne da ngay góob da ngay deq ji kon nag lenn lu ci nekk rek fi may waxee xañ na danañ ko dégg ci 88 628 19 05 88 628 19 05 kon mbokk yi day baax kenn ku ci nekk di xoolaat jëmmi boppam ji suñu borom tabaaraka wa taala jëmmi boppam ji ni nga xamante ni si moom la ko suñ borom binde nga xamante ni si wax nañ ne suñ borom tabaaraka wa taala lépp loo xamante ni si rek moom la bind doomu aadama ak jinne ko ci gënal yow nga bokk ci ñi gën ba pare bëgg a def safaan ba te ñu sóoraale ne suñu maam aadama ak awa leen wàcc ci duniya moo di jaar boo xamante ne si dañ caa war a tuub jéggalu ci suñu borom tabaaraka wa taala ba delluwaat fa nga xam ne fa la ñu nekkoon ndax ñoom dañu nga woon ci aljana yi gën a kawe wàcc ba nekk fii nga xamante ne si duniya ndax tooñ gu ñu tooñ suñu borom lu mu leen aay ñu def ko ñu indi leen fii nga xamante ne si lépp lañ fi am mu di bànneex a ngi fi ay tolof-tolof a ngi fi ay jafe-jafe ngi fi ñàkk a ngi fi ama ngi fi feebar a ngi fi wér a ngi fi yu bare mi ngi fi ñoom ñu wàcc fii nag ngir dunde loola ñun ñu ñëw war a ànd ak ñoom ca njëggulu ga nga xamante ne si moom lañ defoon suñu borom ba mu wàcc ñu fii waaye bari na ci sama classe gi loolee doxuñu ca dañ koy yokk mu doon loo xamante ni si wax dëgg yàlla warees na ko bàyyi xel bu baax a baax àdduna nag xëyut sotti ñàkk xëy sotti googoo tax ba saa su ne képp ku jóg ku ne war ngaa bàyyi xel bu baax a baax ni nga xamante ni si moom lañ la fi wàccee nga ñëw ngir jaamu suñu boroom ñëw ngir jéggalu suñu boroom ngir mën a tegu ci aw yoon woo xamante ni si dina leeral sa ëllëg ba boo demee ba yomal xiyaam man faa am loo xamante ni si moo lay jariñ te la nga xamante ni si rek moom la ñuy wax yomal xiyaam dara du fa doy da nga seen ñoo xamante ni si danañ am luñ jàpp ne sax doy na leen ñu nekk ci di góorgóorlu nga seen ku daw làqatu ci ñoom naan leen te ngeen ñoo dimbale ndimbal jooju nga xamante ni si moom la ñuy wax da ngeen dégg kooka di ko wax naan xeelaar joo war a kum fal tamis nuuran kon xeelaar joo war a kum fal tamis nuuran jooja doon loo xamante ni si mooy delluwaatal àdduna nga sàkku ji ko léegi moom fan lay demaatee àdduna fan la jëmaat fii mu nekk képp la ne munta delluwaat fenn ba nga xamante ni si dana ko sàkkuwaat kon war a góorgóorlu ca loola ba nga xamante ni si loolee du ko ca fekk ndax la koo ko am moom it mu am ko lu am solo lay doon ca moom kon ñu war ci bàyyi xel bu baax jaamu yàlla moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi te moo ñu fi jële kon nag saa su nekk war nañu mën a góorgóorlu yàlla nag ci coobareem bu ko neexee buñ demee ba àgg moom mooy seet la ko neex mu def ko ndax su ko neexee mën nañoo dem ba àgg mu ne hey yéen ñi doon jaamu yàlla ak ñi jaamuwut ñépp ñëw leen kaay leen du maa leen bind ñépp ne waaw maa leen moom maa am sama sañ-sañ ñëw leen yéen ñépp dugg aljana bu ko defee du wàññi dara ci la nga xamante ni si mooy ak mbaaxam du yokk dara ci la nga xam mooy ak mbaaxam du ko yokk du ko wàññi su ko neexee it mu jëlaat ñépp bool leen yóbbu sawara bu boobaa it du ci wàññi dara ci la nga xam mooy mbaaxam du yokk dara ci la nga xam mooy mbaaxam fa mu nekk la nekk kon kenn ku ci nekk la la war sa digganteeg moom rek ak nam ko waxee nga xamante ni si moom la ñu dundee ba àgg ca moom wax nañu ko kuy def lu baax yomal xiyaam yaa nga ci aljana yi gën a kawe ki def lu bon yomal xiyaam yaa ngi ci sawara yi gën a suufe kon nag ñun foofu la ñu war a taxaw xoolaat suñu bopp góorgóorlu nag def lu baax ngir la mu wax ñu topp ci ba àgg suñu àggee nag la nga xamante ni si moom lay jëfee moom lay defee cac ay coobareem la moom moo koy def kon nag amul doomu aadama bu mën a def dara ci lu baax ba tax nga ne lii may def ci lu baax day yokk ca suñu borom tabaaraka wa taala ruy déedéet yokku dara ci sa bopp rek la yokk kenn koo xam ne yaa ngi def lu bon ba ne day wàññi dara ci nguur ak suñu borom gi amul fenn kon ci sa bopp rek lay wàññi kon mbokk yi war nañoo dellusiwaat te xoolaat suñu bopp li ñu bind li ñu fi indi jafe-jafe yi ñuy dund niñ ko faral di waxe ñoo ko yóbbee suñu bopp lu baax li nga xamee ne moom lañ fi amit
ñoo koy yóbbee suñu bopp. kon kenn ku ci nekk nag yaay xool ca la nga xamante ni si ca nga war a tegu te tegu ci bu ko defee rek dañ naan ndiis te dellusiwaat te niñ ko faral di defee di ànd ak oustaz Mbaye Ndiaye ci liggéey bi nga xamante ni saa su nekk moom la ñu ànd muy lislaam ak jamono ngir mën a xool lan lañ mën a def ci jamono jii fopp lislaam teg ci kawam ba mën ñoo jariñ. في المسجد الأقصى في المسجد الأقصى وفي كل مقام جاد عليهم بالخطاب مشهور تفضلا لدى القيام تفضلا لدى القيام جعل وسيلة الأنام وخصه وخصه بأعظم الأعظام جاد عليهم بالخطاب شهور تفضلا لدى القيام تفضلا لدى القيام تفضلا لدى القيام بسكون تفضلا لدى القيام بسكون ok mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbacke Baol tabla caabi xàll wi dëgg mën a dëkk bu sell ba comme nañ ko waxee woon rek saa su nekk rek nga xamante ne si moom mooy seen émission l'islam ak jamono ñu ciy feggoog oustaz Mbaye Ndiaye mu leen koy defal ajuma bu jot 21h jàpp 23h tey jii rek ñu ubbee woon ci kenn ku ci nekk xoolaat boppam xoolaat li nga xamante ne si rek moom mooy tax ñu mën a jariñu ndax ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni si day am saa su ne heure bu ñëwee rek ñu xam ne ndogal ak suñu borom la waaye ay loxo da ciy tabbi léeg-léeg ndax ñàkk jaar fa nga war a jaar looloo tax ba saa su nekk rek ñuy fopp l'islam di ko teg ci kaw jamono tey jii it ñu fas yéene yaatal comme niñ ko waxewoon nga xamante ni si jamono ji yëpp ñu ngi ciy yaatal ànd ko ak képp koo xamante ne si rek yaa ngi ci réew mi ak bitim réew muy jafe-jafe yi nga xamante ne si mi ngi am rawatina accident bii nga xamante ne si am na ba léegi duñ ko bàyyi ndax am na ay mesures yoo xamante ne si lu mel ni gouvernement jël na ko teg ko ci nga xamante ne si war na ko faram-fàcce it ndax baax na ndax dafa gën ndax lu ñu waroon a xoolaat la ndax teel na ndax ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci 88 628 19 05 comme nañ ko faral di defee wala 88 628 81 08 ñu nuyu tey ziar bu baax a baax Serigne Modou Thiam di ziar Ibrahima Thiam foofee ca mairie bu Mbàkke moom ak way juróom wa
suñu yaay soxna sa Ngom muy yaayam ñuy bàyyi xel saa su nekk émission bi heure buñ tollee ci jamono ji kon tey jii dañuy ànd ak oustaz rek ci mesure yooyu nga xamante ni si jóg na ak accident boobu nga xamante ni si am na la ca aju ak na nga xamante ni si noonu lañ ci war a dundee ak lislaam ngir bañ a jël lépp rek teg ko ci jamono ji ba kenn ku ci nekk di ko dut baaraam kenn ku nekk naan kiyee def lii kiyee def laa naam baax na ndax loolu jamono la waaye buñ jëloon lislaam teg ci ak na nga xam ne noonu la organisé woo yaakaar naa fii buñ ci toll ginnaaw loolu danañ dem ci suñ deuxième poñ dellusiwaat ci suñ ay kilifa nag su ma ko waxee mooy kenn ku ci nekk la nga war a taxaw nga war koo taxaw war caa teg loxo ginnaaw ba nga xamante ni si defoo ko di ca yónni ku mel ni man koo xamante ni si xañ na lam ko waree taxaw wala nam ko war a defee du ko ni defee te fekk defoo dara wala jàppoo dara rawatina suñu ay sëriñ ñi nga xam ne moom lañ jàpp ne yaakaar nañ leen ak foo mën a féete nag sëriñ bu mu mën a doon loolu da ci am solo loolee nag bëgg nañ koo faram-fàccee incha allahu rabbi su ko defee rek comme niñ ko faral di defee waxtu wi tembe ñu bàyyi oustaz mu daal di ubbi ginnaaw moom léegi moom daf maa bëgg a def ab oustaz moo tax damay egsi rek bu egsee day taal di toog ndeysaan ne ma dama lay déglu nga daal di tàmbali seetal poñ bu la neex wala noo bëgg a waxee su ko defee ñu nekk ci wax ba mu xaw a xaabaabal léeg-léeg dañuy xaw a tiit sax ndax buñu jàkkaarloo moom léeg-léeg ñuy wax joo xamee ni dana kéemaane waaye boobu ba léegi ndeysaan mi ngi toog di ma déglu bu ko defee dama koy bàyyi moom it ak askan wi ñu daal di ubbi daal di wéy ci li nga xam ne mooy liggéey bi yaa oustaz auzu billah bismillah inna waliyallah nawwir fuaadi walisrah sadri wajal jihaadiya ka yawm badri wala barik fil banina wal banat bi suratin awla wal adiyat suxli bi jeehi wuluda munjiba talidu arifan aliya martaba Cheikh Moustapha ñu ngi lay fay di la jaajëfal bu baax di am contentement ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo yow talaata bu nekk ajjuma bu nekk bu waxtu yu jotee muy 21h30 ba 23h ñu ci ànd ak mboolem auditeurs ak auditrices yi bu ko defee rek Cheikh Moustapha di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko wax rek ne ko fadum waari sa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muaafan jaabiral xasmi bil kasri yàlla ko yàlla def bi jaay seydi wujud waaye noonu itam nañu koy ñaale mboolem jëf Sëriñ Tuubaa gi yëpp ginnaaw Cheikh Moustapha jàlle na nuyoo bi dañ koy saf ci moom rek mu jàllee na ko ci mboolem këri diine yi ci réew mi yëpp bu ko defee rek itam ñu nuyu suñu xarit bëri ci Daaru Xudóos muy Sëriñ Bassirou Dieng di suñu xarit di suñu wëllëre di suñu soppe di suñu lépp di ko ñaan yàlla mu yàgg fi lool moom it ànd ak wér waaye noonu ñaan itam suñu wëllëre suñu xarit wala ci Touba Firdawsi di Sëriñ Daam Sàll di suñu wëllëre di suñu soppe di suñu xarit di suñu lépp moom itam di siyaar ak auditeur ak auditrice yi bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5 rawatina seen émission bii di l'islam ak jamono ngeen ci ànd ak seen bokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi min al xaqi ila al xaqi hatta atan yaqin ak xaritam soppeem Cheikh Moustapha Thiam ndongal borom gaawaan wala ndongal Daaru Salaam Cheikh Moustapha kon de xam naa ni dañuy bàyyi incha allah ak yow bu ko defee rek foo dugg ak ñun incha allah ñu ànd fa ak yow incha allah ok yow oustaz am na solo macha allah di la jaajëfal bu baax ci teewlu gi nga xam ne yaa ngi ñu ko doon teewlu ak jubbanti gi nga xam ni léeg-léeg nga jubbanti ñu ko di ko sant suñu borom tabaaraka wa taala dañu am mbégte saa su nekk rek ajjuma gi dañ ko yàkkamti lool ngir mën a jàkkaarloog yow ndax émission bi xañ na am nañu ci jariñu waaye man mën naa ne sama njariñu bopp la ndax li ma ciy jëlee daf ma fooxo njort lool barke Seexul Xadim baax rek la ok bu ko defee nag yaa oustaz dañuy daal di delluwaat rek ci li nga xamante ne si mooy xew-xew bi weesu ci semaine bii passé muy accident bi nga xam ne moo amoon fële ci Kaffrine ak na nga xamante ni si mooy tolluwaay ba ak na mu demee kenn ku ci nekk da ca wax naam baax na kenn ku ci nekk sax di ci wax la nga xamante ni si moo ko sooke ndax it loo gis lu nekk loxol boroom a nga ca wallaay ndeysaan muy bu dee lu baax la yàlla fay la ko sa loxo nga ca bu dee safaan ba la yàlla fay la ko sa loxo nga ca ndax yàlla amul lu bon déedéet kon lu ñëw rek na nga ko féetale ci sa bopp ak wér kon loolu day baax it ñuy fàttali lu ni mel
ak it mesures yi nga xamante ni si gouvernement bi jël na ko yaa Oustaz wallaay te ndeysaan foog naa ne lépp buñ ko delloo woon ci lislaam jafe-jafe yu bari foog naa ne wallaay ndeysaan dina wàññeeku wallaay loolu ndeysaan, dina wallaay wàññeeku su ma du ma ne du xañ na du deñ waaye dina wàññeeku bu baax wallaay ndeysaan ba kenn du ko sentir wallaay ndeysaan yaa Oustaz alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina muhammadin wa man wala subhanaka allahuma la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim Cheikh Moustapha duma deñ duma tay ci di wax la ma daan wax Cheikh Moustapha la ma daan wax mooy ñu xam ki nu fi indi ak li tax mu indi nu fi képp mooy samay wax nan xam ki ñu fi indi ak li tax mu indi nu fi bu ñu ko xamee rek Moustapha jafe-jafe yi wàññeeku ak wér mën naa wàññeeku ba dañ sax ak wér waaye mais li fi xamuñu ki ñu fi indi ak li tax mu indi ñu fi Moustapha tool bi du mën a bayu ah kéemaan la dañu xam ki ñu fi indi mooy kan ndax da koo soob mu andi ñu wala ndax daa am lu tax mu andi ñu wala ndax ñin fi fekkoon ak ñi ñëw suñ ginnaaw ñoom ñooyam wala ñoo leen gën wala ñoom ñoo nu gën Cheikh Moustapha bu ñu xamee loolu rek dañu mën a régler problème bi mais nag li fi xamuñu ko dañuy dox rek Moustapha ak wér mel ni saaw ak jur guy dem rek xamoo fooy teere xamoo fooy naan xamoo fooy lekke ci jëkk baa rek nga àgg ci menn pax wala nga àgg ci xunti wala nga àgg ci misaal loo xam ni dañu koo galab saw yoon doo mën a jéggi doo mën a dem nga naa xamoon nii la demee fu ma jëm ak nu ndekete ma xam ne nii la du ma def nii ak du ma wax lii Moustapha loolu mooy problème bi nit ku nekk booy dox da ngaa dox baa nga taxaw xool ba xam yow lii ngay dox est-ce que doxu na fii nga jëm est-ce que fii la nii ngay wax est-ce que noonu la li ngay jëf it est-ce que noonu nga war a jëfe mais ñun ñëpp dañoo taxaw rek kenn ku ci ne ma ngi xool luy intérêt au lieu que sax nga xool intérêt askan wala intérêt réew mi waaye sa intérêt bopp ngay xool ci ñëpp rek laa wax sépp ma ci kenn am réew bu dee doxee noonu nan na réew may avancé kéemaan la de Moustapha déegu bari gii waxan naa ko yonent saa sa waxan na ci aaxiru zaman bu nee ba aaxiru zaman day am kenn muñ dara ah kéemaan la mais nag li ma leen waxan fii nee naa comme neex bind ko li ko dale 2023 jii ñu nekk ba 2024 dee yi day gën a bari tour der day gën a bari ci misaal jam gi day gën a bari fital day gën a bari sogi day gën a bari man maa la ko wax ah day li feek atum élection yi jàllul noonu lay demee waaw man maa la ko wax comme neex nag bindal comme neex bindal waaw da ngay dégg kon rey dégg kon fital dégg kon jam dégg nangam nangam léegi nag waxam naa leen yéen lu waay man ci sa ci muslaay na nga ko def lu waay man ci sarax na nga ko def lu waay man ci jaamu yàlla de ko def jaamu yàlla gi rawatina nañu delloo sunu bopp sunu borom ndax nit ki wërta ragal dee li nga julit dëgg-dëgg fu ko dee fekk daa war a baax ak wér Cheikh Moustapha ak wér julit dëgg fu ko dee fekk rek na baax mais booy xalaat naa est-ce que man ma deen jamono yi est-ce que na baax ndax fu mu toll nii kat sama àdduna lëndëm na ndax ci li ma ne booy xalaat loolu rek jubagoo jeeragoo ci yoon ak wér julit dëgg daa war a ni man daal fu ma dee fekk baax na ndeysaan foofu la ma ngi nekkoon fu ma dee fekk rek baax na mooy lan tiitoo ci dee ah yow sunu borom fi andi lim na def loolu yaa ngi koy def sa këm kartal lim na tere bàyyi nga lépp sëñ bi na sa xel daal ak wér boo dee da ngaa noppalu ji rek képp loolu leer na walaay da ngaa noppalu ji rek moo tax sénégalais war nañoo bàyyi ku fi mën a jóge rek ñuy noppalu na déedéet am na ñoo xam noppalu jiwun de da ngay dégg léeg-léeg nit gaañu léeg-léeg mu bokk ci misaal nitu état wala mu bokk ci nangam nangam nga dégg mu gaañu rek ñu daal ni diw noppalu na tey ci fajar nangam ak nangam wala diw noppalu na bii wala déedéet am na ñoo xam ne noppalu ñu dana yenn ab coono ca lañ jëm ci coono lañ jëm bu lootu arrêté ilaa xiyaami saa waaw coono bu lootu arrêté ilaa xiyaami saa Cheikh Moustapha léegi rek am na ñoo xam ne buñ fi jógee Cheikh Moustapha ñoo moom danoo noppalu ji allahu akbar mooy gaa yooyu nga xam ne kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun allahu akbar wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruum ñoom sëñ Moustapha Thiam wala ñoom sëñ Bassirou Dieng fële ca Touba Darou Khoudoss kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun allahu akbar gaa yooyu ñoo ñi nga xam ne guddi gi lu néew la ni wéer seen lal yi allahu akbar guddi gi lu néew la ni wéer seen lal yi xaar seen diggante seen borom di nga xalaat seen diggante seen borom rek yàlla noo may def ëllëg yàlla maa ngi nii ne ca rek ne ca rek waaye nag bu ñu nekkee ci loolu ba ñu noo fajar ñu jóg yeesal seen jàpp allahu akbar bu ñu yeesalee seen jàpp ñëw def seen i raakaat wala ñu xaar ba julli suba jot ñu julli seen fajar julli suba nekk ca nag di istixfaar moo tax mu ne wa bil ashaari hum yastaxfiruun bu fajar jotee rek ña nga ca istixfaar
gaa yooyu nag Cheikh Moustapha duñu yem ci loolu boo yemee ci loolu rek te sa loxo bii du dem mooy doo joxe ba tey li yàlla bëgg ci yow dafa góog moo tax mun nga fii amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruum waaw du téye seen alal nitu yàlla du am alal mukk man maa la ko wax koo dégg ñu nit yàlla la ñu ni moom alal ju bari ji du dëgg Cheikh Moustapha li ma wax bu la neexee bind li may faral di wax koo dégg ñu ni diw nitu yàlla la ñu ni moom alal ju bari ji billahi du dëgg nitu yàlla du téye alal xéewali na ko bàyyi ko fu ne nag mën naa taxaw ay camion ceeb di wàcce buntu këram mën naa taxaw ay camion suukar di wàcc buntu këram mën naa taxaw camion café di wàcc buntu këram mën naa taxaw ay nit ñëw di ko siyaare ay millions waaye dara du fanaan daanaka mën naa xëy lu mu am joxe mën naa xëy di wuti am dépasse te li ma lay wax gëstul ci nit yàlla yi bu fekkee am nga ay nit yàlla mën maa la ko nitu yàlla du téye dara Cheikh Moustapha kun la ni nitu yàlla bare am na alal du dëgg du nitu yàlla nitu yàlla mën nay am waaye du téye moo tax du am alal moo tax mu ne qalilan mina layli maa yahjahuun wa bil ashaari hum yastaghfiruun waaye nag wa fii amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruum sëñ ñoo téye seen alal Oustaz Mbaye yaa ñëw soxla ko joxuñ ko sëñ ñoo téye seen alal Moustapha Thiam ñëw soxla ci joxuñ ko sëñ ñoo téye seen alal Mouhamadou Diop Thiam ñëw soxla ci joxuñ ko force ñu joxe ko bu boobaa nag ngay doog ak ci góor yàlla yi nag ñooñu nag bu fi bàyyi ko da nga naa daa noppalu ji baatu noppalu laa loolu leen rek Cheikh Moustapha ñooñu ñoo fi bàyyi di nga ne diw noppalu ji na aw ndax àdduna coono rek la fi yekkoon sëñ bu fekkee sëñ bi guddi gi ndeysaan xam nga ni mu neex a nelawee ndeysaan nga jaay nelaw yi allah akbar guddi gi ak a neex a nelawee nga jaay say nelaw loolu yombul la Cheikh Moustapha nañu dellu suñu borom tey boo ñamee suñu borom tey ku ko ñam tey ku ko ñam damay wax ni li mu saf ki ko mus rek ko mën a xam li mu saf ki ko mus rek ko mën a xam waaye li fee musoo ko mënoo ko xam jaamu yàlla yooyu ak mitit yooyu ak tiis yooyu dal sa kaw day dem ba day neex ci yow Cheikh Moustapha léegi nag Cheikh Moustapha nag loolu nag nit ki nekk ci ba wuji borom nag kooku daa noppalu ji moo tax ma ne am na ñoo xam ne dund ak dee la ñamale rek damay faral di wax nit ki fu ko dee fekk daa war a baax rawat na taalib Sëñ Tuubaa fu la dee fekk daa war a baax waaw fu la dee fekk daa war a baax waaye naa iman ma yàlla rayee ci jamono yi musiba am caaf xam pourquoi nekk ko ca la nga war ne rek Cheikh Moustapha ku nekk ca la nga war ne bu la yàlla rayee ci jamono yi garaawul te moo na mën ngaa tëdd doo yeewu de ak wér ak wér mën ngaa toog ci micro bi di wax sa wax du àgg mën ngay wàcc ci studio bi bala ngaa génn daanu ci skala yi lu ne mën naa xew waaw ñu naa démb fii te dee yi gën a bari léegi mooy démb doon a wax fii démb gisoon nañ ko fii romb nañ fii ñoo romb ngénte naa nga mën a Cheikh Moustapha ak wér ak leer waay yow sas waaw Cheikh Moustapha loolu nag kon ba kañ kon nañu delluwaat ci yàlla ñooñu denc soog wax naa ko rek sama émission talaata am na ci ñoo xam ne ku leen noonu tay ngay dee di wallahi deen yokk seenu jaam yàlla ak wér ku leen guddi gii du leen rëcc allahu akbar den yokk lu defal ci jaamu yàlla ndax li ki lu mu doon jaamu yàlla buy jaamu yàlla Cheikh Moustapha taxul li nga jaamu yàlla mu doy loo baax li nga jaamu doyul ndax ëllëg dara dafa dul doy ki nekkan ci lu bon bu sañan lu doon aw yiw surtout ko ci kawam du arrêté waaye ki nekkan ci lu baax it bu sañan yokk lu baax li mu nekkoon fii ndax dara dafa doy sëñ Bassirou Dieng ndeysaan ñu mel noonu da ci wax lu baree bari ci leeral ak wér waaw nga xam ne fu mu toll nii doomu aadama Cheikh Moustapha war naa xool li ma la wax toog sa néeg yow dongu ak sunu borom subhanahu wa taala nga ni waaw man maay kan waaw man mii maay kan waaw man ku ma fi andi ki ma fi andi mooy kan waaw ku ma fi andi lu tax mu andi ma fi mais man bu ma xëyee dinaa lekk ceeb dinaa reer noo man di reere dinaa naan café dinaa naan ataaya dinaa nelaw dinaa nangam mais ki ma fi andi est-ce que jëfal gun naa ko dara yooyu daa ma di laaj sa bopp nag léeg-léeg ak wér toog bàyyi nga laaj sa bopp yooyu mais boo xëyee yaag sa business rek démb xaw ma barki démb damaa dugg marché Ocass ay yoor yooyu ma gis nañu ndeysaan bàyyi ma taxaw ci benn roq nii taxaw Cheikh Moustapha li xalaat lu bëree bëri mbedd yaa ngi fees nit ñi kenn ku ne demal dikkal jaay ma fii wecc ma fii defal nii wàcc oto bi fii ne oto bi wàcc fii ne arrière nga xam ni nga taxaw di xool mu leer nit ñi seen àddina moom jor na leen moom Moustapha nit ñi seen àddina jor na leen jaral na leen ko waaye nag Moustapha est-ce que ñu ngay liggéey kër ëllëg loolu mat naa bàyyi xel de loolu lu jar a bàyyi xel la Oustaz Cheikh Moustapha loolu mat naa bàyyi xel de Moustapha Cheikh Mourtala waxam na ko lenn ci ay mudu nii seen kër yi àddina yi ne defar ngeen ko ba macha allah tën a sawara mbaa defar ngeen seen kër yi ëllëg moom te sawara bari waa nag koo xam ne këru àddina defar na ko R+3 R+4 teg wallaahi asim àllaaxira amu fa sax mbaarum gi tax yow Oustaz mbaarum gi tax amu ko àllaaxira moo tax Moustapha bul ñàkk kenn ci àddina nekkal ci li nga war na rek ci dugal ca yàlla kon dee gii nga xam ne moo am fële ca Séklo wala Siklo dëkk boobu ca wetu Kaffrine ña fa dee ñëpp ñu ngi leen di ñaanal waaye dellu ci yàlla rek waaw arrujuu ila allah wala fa firru ila allah waaw dellu ci yàlla daw jëm ci yàlla rek képp moo ko mën a réglé fu la dee fekk baax na waaw nit ki fu ko dee fekk daa war a baax
waaye rek mënoo nekk ci toppale nekk ci wuruj def lu neex ba pare naa yàlla nangam nangam suñu borom amul xol yàgg naa ko wax si Moustapha amul xol de du koo xam ne boo ko baabee mu nangu Moustapha Thiam mën na maa def benn action ma ñëw taxaw di ko baab ba mu nangu xam nga sama xel mu neex ak samay wax ak nangam wax laa wax ba nga nangu mais yàlla amul xol lu ko neex def catastrophe boo fi gis lu mu métti métti waa ku rey ñooñu ku leen rey Moustapha ku rey ñooñu ci seegloo kooku day moom xanaa jalla jalaalu suñu borom tabaaraka wa taala waaw moo leen rey est-ce que kenn ci ñoom tey mën ngaa def loo tax day yàlla la rey amul déedéet amul Moustapha ndaxte foofu moom li may jàngat ci li wax jooju moo di su ko neexoon waaw laata oto yi di daje waaw pneu ba tojoon bu yàgg avant muy ñëw bay daje mais daa bàyyi bañ war a jege waaw ñu ne mu toj pneu ba ngir ñu war a daje allahu akbar wax jaagi noonu wax jaagi noonu tey suñu borom kon suñu borom li mu ni mooy am kenn mënu ko fang kenn du ko fang si léegi-léegi li tax kenn du ko fang moo tax kon nekk ci li nga war ne Moustapha ak a wér ba buy ñëw ci yow fekk nekkoon ko ci nga war ne mais tey bu fekkee yaa ngi toog nii ni suba war na maa dajeeg diw sàngam soxna sàngam ñu ànd mooy yàlla man ak moom yaa ngi koy xalaat nii toog di ko wax wala ngi joxante rendez-vous ni suba war heure ñu ni suba 11h na jot wala 10h na daje fan lay dajee nan dajee dëkk sàngam nan dajee koñ sàngam nan dajee quartier sàngam nga jóg bay dem yàlla rale ci yoon xoolal loolu lu ko gën a garaaw te am na fi fu mu toll nii mooy ayoo ñu am na ñu laal seeni programme suba yoo xam ne moom mooy yàlla danoo war a mooy yàlla suba am ñoo xam ne jamono yi may wax ak yow lan leen seen programme wax ci kanam tuuti am na fu nu war a daje mooy yàlla jamono yi may wax ak yow am na ñoo xam ne teg nañ seeni diil yoo xam ne ci kanam tuuti war na woo daje mooy yàlla buñu paree kenn ku ne taal sa oto dem wala mu pare kenn kii jël otoom taal yóbbu ba ci këram wàcce ko mu dem jamono yi may wax ak yow am na ñoo xam ne jamono yi may wax ak yow ñu ngi mooy yàlla fu mu toll nii lii may wax ak yow am na ñoo xam ne fu mu toll nii ñu ngi ci mooy yàlla te dul ay jëkkër dul ay jabar allahu akbar léegi nag moomu réew nan la fa jàmm yi amee Cheikh Moustapha kéemaan la loolu day yooyu bu nu bëggee réew mi am jàmm yooyu la ni génn ci nit ñi dindi ko ci nit ñi ndax kenn ku ne am na sëriñ booy tuddoo sëriñ bi moom sëriñ bi nga xam ne yow yaa am ngay taalibe noonu naa ko ci ñett nit topp wool ñooñe ba nu ñëw nga leen di jëm leen ci yàlla jëm leen ci yàlla sa addiye ji nga may andi wala nangam lii nga may andi bu fekkee moo tax nga yaakaar ne mën nga cee dem àjjana boo toppul yàlla ëllëg noonu lu mën a dara ku ko waxan say taalibe sëriñ seep tout kenn ku ne woo say taalibe wax le loolu ñu ne Sénégal ñëpp taalibe sëriñ si dong la nag ak a wér taalibe sëriñ si dong la Cheikh Moustapha loolu taalibe sëriñ si dong fi ne ak a wér léegi bu fekkee tey soo sëriñ woo na ma sëb sëriñ woo la sëriñ kale woo ni leen dellu leen ci yàlla jaamu ji yàlla jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla su ngeen jaamul yàlla ëllëg tus kare dong leen di jural ëllëg catastrophe métti leen di kanu seen borom te man mënu ma leen a yóbbu fenn jaamu ji leen yàlla bu ko ñëpp waxal sëriñ nga toog xalaat ne neexu waaye man mii sëñ bi su ma teg saa tànk baaxul de ak a wér xaaral nag ma jéem a bàyyi bon yi may def nag jéem a tegu ci yoonu baax ndax lii kat xamatuma ko ndax sëñ bi woona ma ba ma ñëw moo ne jaamu ji yàlla nga toog la di ko xalaat mais sëriñ boo xam ne ba nga yaakaar boo waxee sa taalibe lu ko neex lu ko naqari mu bala bu la baa mooy kan wax naa ko ba tey ab sëriñ du neexal taalibe pourquoi nga koy neexal da si Abdou Khara wax rek julli gi ñoo ci am jullil foo dégg ak nodd amul naa bàyyi ba sëñ bi jullee ba sëñ bi jullee mais bu sëñ bi nekkee sax ci yitteem yow demal julli ji yow yàlla dana koo digal ko léeg-léeg loolay am ci mbooloo yi léeg-léeg waxtu jot ñu naan nan xaar sëñ bi wala nga julli ñu ne am ak taalibe ndax lu tax ngay julli sëñ bi pourquoi ngay bàyyi sëñ bi sëñ bi yàlla koo digal la yàlla sant la waxtu suñu borom yi jot na ab sëriñ moomu ko ab yonent moomu ko kenn ko moom waxtu yi jot na yaa nga njàpp demal joxe ji waxtu suñu borom yi ku julli moo xam ku julli moo xam ñëpp a ci am mais lu ko fu dool yi bu mbooloo yi amee bu waxtu yi jotee ñu xaw a ni nii ka ñoom nan àggale li yéeg nan naa nga yow nga dem julli ji ñu bëgg laa génn sax ci yoon yi nan la génn ci yoon yi tabaale ak sëñ Tuubaa nan la génn ci yoon yi Moustapha tabaale ak sëñ Tuubaa boo déggee bu ñu dajee doo xam sëñ Tuubaa moom mooy kan ak sëñ Tuubaa fi mu tegoon jaamu yàlla ak nangam koo xam ne boo musaa dégg ak noonu fekk ngay xelli café wala attaaya doo delloo bara def suuf noonu mu ko yëkkatee bu ne allahu akbar noonu lay bàyyee mood café gi tuur wala attaaya yi tuur kooku fi ko julli àggan kon war ngaa bokk ci moom di nii nga jullee nangam sama Moustapha kéemaan la ay sama Moustapha bu nu fontoo ak a wér 88 628 19 05 88 628 19 05 noonu la ñuy def rek ngir mën a tab jataay bi mën nañoo def it 88 628 81 08 ku ko defee rek noonu it ku ko def mën ngaa tab jataay bi seen émission l'islam ak jamono comme nañ ko faral di waxee rek tey jii ñu am ñaari poñ benn bi danañ dugg bu baax a baax ci li nga xamante ne si mooy taalibe bi ak sëñ bi ni mu war a jàppe taalibe bi ni mu war a jàppe sëñ bi ak it kenn ku ci nekk la nga warloo ak sa morom ba ci topp rek moom mooy bi nga xamee moom lañ doore bu ko defee ma jëli ka nga xamee moo nekk ca yoon wa asalaamualeykum wa rahmatullah
rëcc na dana dellusiwaat ci 88 628 19 05 mu def noonu wala keneen def ñoom moom ngir rek ñu ànd jataay bi ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 bu ko defee rek képp ku def noonu rek mën nga ànd ak ñun ci bi jataay di l'islam ak jamono ñuy fàttali rek tey jii li ñuy waxtaane mooy li jëm ci li nga xamante ni si rek moom mooy accident bi amoon kenn ku ci nekk la nga ca war a def ak kenn ku ci nekk la ca war laata loolu ba ni mu egsee rek ak it mesures yi nga xamante ni si lu mel ni gouvernement bi jël nañ ko muy état ngir rek bëgg ko accompagner nee nañ ci li nga xamante ni si moom moo am ci daar bi kon loolu it xam naa dinañ ci yaatal bu baax yaa oustaz ndax it ay mesures la yoo xam ne ni bari na ci ñu bañ ñoo xamante ni si nañ ko gisee ak niñ ko waxee wuute ba kenn ku ci nekk bëgg caa indi say jëfi bopp te loolu xañ na buñ tegee lépp ci lislaam foog naa ne dana am fu mu ñu dugal foo xam ne moo ëpp njariñ que niñ ko bëgg xoolee ci jamono ji la xew rek ñu daal di ñëw rek daal ciy dox noonu yaa oustaz jërëjëf Cheikh Moustapha subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim gi nga Cheikh Moustapha lii xew ca dëkk bale muy Kaffrine ji nga bi ñu ko déggee état lim ci doxale xam nga waxal naa leen fii ni deal national bi Macky Sall defan d'accord nañ ci ñaanal nañ ko ci jàll nañ ko ñi gaañu ndax loolu képp kuy président loolu moo la war te def na ko mu ñetti fan yi dëj pour réew mi waxal nañ ko mais nag lii ñu jël muy mesures yi ñu jël mu ñaar fukk ak ñaar yu ci bari anduma ci est-ce que yu ci bari anduma ci ndax itam mënoo jiite am réew benn action am rek nga ni instant dañuy daal di def le tëral yenn loi yoo xam ne dañ koy dalale ci chauffeur si dalal ko ci tël yi ak nangam instant te woowoo ñi yore wàllu transport ci réew mi woowoo ñi nga xam ni ñoo xam wàllu oto woowoo ñiy dawal woowoo nangam wu naa dangaa ji créé yéen ministre yi yéen a daje toog nos li ngeen di nos daal di jël nañ ñaar fukki mesure ak ñaar yoo xam ne dogal nañ ko ci chauffeur si yeeg ñu ànd ak ñoom ak oto yeeg tëli yeeg loolu ñu baree bari ànduñ te man mii ànduma ci li tax ànduma ci rek man samay xalaati bopp la waaw ndax itam bu ñu tegee ci lislaam sax mbir mi bu ko tegee ci lislaam kilifa dafa wër te jël engagement te diisoo ak ñu war te diisoo waaw loolu loo tax kon ànduma ci ba ma ci àndul maa sama xalaati bopp laa ci bañ a àndi doog laa andi nag li ci lislaam wax man dama cee àndul man yu bari dama cee àndul ba pare nag andi na ci li tax ànduma ci waaw ok mu doon loo xamante ni si am na solo ndax loo gis lu nekk kenn ku ci nekk ca la ngay dundee na nga ko gisee am nga droit ànd naa ci wala ànduma ci parce que am na ci ñoo xam ne nee nañ ànd nañ ci waaye am na ci bari na ci ñoo xam ne ànduñ ci ndax li nga wax moom moo ko firndeel moo di dañoo génne lu ñu war a jëf te diisoowuñu ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ci nga xamante ne ñoom ñoo xam mbir mi ak it fi nga xamee ni parce que comme li ñu wax rek nit ki boo koy aaye defe naa ci l'islam sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen di aaye naan foog naa ne da koo def par étape di leen ko wàññiloo ñetti yoon sàngar waaw ñetti aaya ñëw na yoo xam ne day tere sàngar ñaar ñëw na yoo xam ne taxul mbir mi leer te ñetteel ak suñu borom doog aaya immédiatement nag kenn saytu koo naan nag mu ngoog ku ko naan def nga bàkkaar mu ngoog waaw waaye doo ñëw benn action rek nga ñëw rek Moustapha gëdd ni lii la fiy jóge lii la fiy jóge nii lañ koy defee waaw kay li loo xam ne du lislaam du diyeeru dara déedéet segam lislaam ak diyee sax la ñu yonent bi daan naxtaan yàlla naa ko defal ak ñoom nii bàyyi muy nag léegi nañ ko bàyyi effectivement na jeex tàkk ci ñoom léegi nag kon bokkut ak loo xam ne mbiri àddina képp la nga xëy rek def ko mooy itam nga xam ne réew ma ngay sonal loolu ànduñu tey ànduñu ci sëga ba ci njëkk mooy boo gisee alxuraan dafa wax ni wa saayirhum fil amri waaw bala ngaa jël benn décision président na nga diisoo ak gars yi ak wér yan gars yi Moustapha la war a diisoo waxuma état de waxuma ñi nga xam ne moo la yilif déedéet wa saayirhum fil amri mooy koo séqal métier mi wa saayirhum fil amri koo séqal tali bi wa saayiru fi ay koo séqal wàllu transport war naa bokk ci waxtaan bi est-ce que waa jooju ñuy wax góor ngom nga xam ne moo jiite góor xuma est-ce que góor xuma fekk dafa waxtaan wa demutoon bu dee fii ci Touba tey kii nga xam ne moo jiite garage Dakar bu Idika war nañ ko woo ak yeneen garage ci réew mi yëpp woo ñu xam oto woo ñiy dox ci oto ñi nga xam ne luñ la wax ci oto du dañ ñu xam ay tëli ñu xam naam toog di ko waxtaane buy waxtaane ba jël yenn ministère yoo xam mënta ñàkk moo xam muy ñaar wala ñett wala ñeent yoo xam mënta ñàkk ñu daal di doxal yooyu ne appliqué ko mu daal di commencé am yi ci des nag ñu di ko dox ndànk-ndànk fii ba ñetti weer fii ba ñeenti weer fii ba juróom-benn weer ñuy xool yiy dox ak yi dul dox ñuy dindi ak a defar ba réew mi tegu ci yoon loolu mooy dëgg mais mënoo xëy ñetti fan nga ni teg nañ lii tere nañ lii xam nga ni porte bagage mënoo koo tere auto transport buy jóge fii jëm Matam ku ko tere loolu mënta nekk nañu waxante dëgg porte
bagage Moustapha bopp li ma lay wax nii bala ngaa xaman njariñ la tey nga nekk commerçant dem Dakar jënd say bagage war ko yóbbu Tamba foo koy teg waaw foo koy teg Moustapha il faut porte bagage day am ci oto nga mën ko caa teg nañ waxante dëgg mënoo jóge Tamba itam yor say bagage yoo xam ne dafa war a jëm Dakar wala nga jóge fu mel ni Kédougou wala nangam yor say bagage yoo war a jëm Dakar foo koy teg bagage mu oto ma nga ko mën a yor oto ma nga ko mën a yor ah nga teg ko ca kaw ne ci biir loolu mënta ñàkk lu yàlla dogal la kenn mënu ci dara il faut ñu nangu loolu yaa sas ma jëli ki nga xam ma nga nekk ci ligne 88 628 19 05 asalaamualeykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. jërëjëf Cheikh bi ñu ngi siyaar. Cheikh Moustapha ñu ngi siyaar. ndeysaan ñu ngi siyaar baax baax Cheikh. di bëggee sëñ bi ci li muy waxee. ndax ak ngëm-ngëm lay waxee. ak it di wax li yàlla wax. itam maanaam ni nga koy nose am na solo. ndax lislaam loolu nga ci wax noonu la demee. sàngara gën a daa araam leen umul xabbas. day ñaawteef yi. waaye daa mel ne dañ koy tere dañ am heure yu leen ko tere. di leen ko wàññil ndànk-ndànk ba xëy tere leen ko. wolof di léet na ndar xëyit sotti. ak wér. muy lu wéer a wéer a wéer. man nag déglu naa ay waxtaanu sëfoor ci rajo Baol Média. émission ba fi am. ñi émission bu ñu jagleel sëfoor si. waaye sëfoor si nee nañ. dañoo war di woo sëfoor si di leen laaj. li ñuy dund. waaye ki nga xamante ne moom mooy seeni syndicat ñu bëri ña ca nekk ñooñee ay kii lañu ay transporteur lañu. lu leen arrangé rek moo leen fay nekkee. beneen bi muy gouvernement bi li mu def amu ci xam-xam daa tëb rek dogal def. te it li gën mooy mbir boo koy dénk ko ko xam nag nañ ko dénk kay ka bëgg nag fas ñu dénk ko bëgg fas mbaam ñu dénk ko bëgg mbaam. ginaar ñu dénk ko gën bëgg ginaar. nee nañu maanaam 90 heures yooyu ñu wax. mais bu fekkee ci yoon la. ab bis du koo daw. te ñoom dagal nañ ko. te nañ bokkut ci la nga xam ne war naa daw lu di toll. kon tey dagal nañ la ñun xamul. kon xam-xam da cee am solo. bala ngaa tëb rek nit Moustapha wax nañuy dajaloo woo lu ñu war a def. borom xel yi rafet yëpp wax. ñu ne nañu woo ñu ci bokk ñëpp. safoor wax li ko naqari. safoor si bu fekkee duñ leen fay salaire bu baax. bu fekkee duñ leen teg condition yu baax. ba noppi liñ doon mos a ko ñëw ñu wàññi ko fan lañ jëm. ci chauffeur lañ jëm. porte bagage. da daan def bagage bu bëri. point di toj. nañu wàññi bagage ba. bu mu defati bagage bu bëri lu dul walis rek ak yi nga xamante mooy koo xam ne commerçant nga boo xam ne rek da ngay jël bagage yoo xam ne di nga jël beneen oto teg ko ci waaye ñii yooyaa si moom seeni bagage war naa maa nekk ci porte bagage ñu def ko lu yem. junni nañu war weer saaye kon oto bi diisaay ba mu amoon jeex na kon pono dootu mën a toj. pono bu daan am juróom benn weer mën naa am fukki weer. lu waay def boppam. jërëjëf Baye Cheikh Gayri Diall ci kàddu googu leeral googu am na solo macha allah di ko jaajëfal bu baax a baax yow saas daa mel ni mesures yi man gis naa ne comme que askan wi ñu ci bari ñu ngi wax naan ay porte bagage yi parce que wërta wàccaale wu ko lan moo tax ñu ko ciy def Versailles wàccaale wu ko mais comme que dañoo bëgg a delluwaat ci lu jub est-ce que kon oto yi ni muy wàccee rek noonu du jaadu ñu koy xam nga Cheikh Moussa damay wax ci àggalu ma bàyyi Cheikh far dugg fa leeral lu bari waaye fu mu toll nii dama doon waxtu bari ñi nga fu toll nii damay ànd ci ànduma ci fu mu toll nii lu mel ni Versailles yooyu damaa bëgg ñu yàgg naa koo kaas ñi ma yàgg a topp yàgg na ko xam Versailles yàgg naa koo kaas boobu yii amagut ndax Versailles xam nga li tax ma di ko kaas boo bëgg nga dugg ci biir say ba mu yéeg ab dóor daan rek te fekk rek da koo bett mu yëg yow mi toog ci Versailles bi say tànk mën ngaa rëq wala mu damm waaw Versailles même bu fekkee da ngaa jugub dóor daan sax te gisoo ko bàyyi woo ko xel ba àgg ci ak doole yow mi toog ci Versailles bi sa tànk mën naa damm xam nga kon loolu moom bu soog amee ñoom ñooy gën a métti ak dee ñoom ñu neen ci Versailles fu mu toll tey bis bële soog bale am tey fële ci Kaffrine tey bu la leeral ni tey fekkee nga soog ba la ma wóor te wóor ma wala ñooña dundoon nga laaj leen ña toog ca Versailles ñoo gën a métti ak dee seeni cër ñooy gën a dammatoo ñooy gën a daggatoo ñooy nangam ndax ñoom ci am rek immédiatement day daal damm fi sensé moom léegi nag yeneen siège sa nekk fekk doo ko fàq fekk si leen nga xam ne waa siège ba nekk côté bet fàq si taj ci leen ci digg bi nga xam ni da ngay damm ba pare moo ko ñëw say cër mën naa daggatoo sax yooyu yëpp mën naa am fu dool yi ñi gën a métti la boo xoolee ñi toogal ci Versailles la Versailles moom ànd naa ci ñu dindi ko dama ko yàgg wax loolu moom ba ma koy danoncé booba sax yu mel ni xewagut yàgg damaa wax ni Versailles dañ koo war a bàyyi ndax aw yoon la waxuma dawaa da diw yoon la woo xam ne client bu duggee fi la war a jaar du jéggat du xutti
yéreem du tasu du def ko dara wér. fu doon yi weer saa dañ ciy toog ba yàgg nga ngay jàll fekk benn waaye topp ci yow ngay wacc weer saa muy dal fekk loxoom a ngi tegu mu dagg ci daanu ci lamb léeg-léeg mën ngay jàll fekk sa yére lonku na xam nga kii xëcc muxti ko te yooyu yëpp kenn la ko fa yaa ko yaay demal di kii moo tax weer saa mu ànduma ci acca 88 628 19 05 ma seeti kooku asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax ñu ngi la ci jëlawaat baax a baax ana ku baax kooku sëñ Idrissa Lo Touba Bobarel ndeysaan ñu ngi lay siyaar bu baax a baax yàlla war na si yaa wax alhamdulilah ndeysaan ñu ngi nuyu waa Touba Bobarel gépp ñëpp a ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaar bu baax ak sa bisimilah ñu ngi di rafetlu bu baax a baax émission bi di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam moo fi jaar di siyaare bu baax suñu ustaas moom di ko ñaanal suñu borom dool di xam-xam bi amiin yaa siyaar baax dañ ko ubbi ci kas mu sëriñ bi dana ko delloo baax amiin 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 mel na li mu fi wax lépp am na solo la jiitu ne mooy comme kàddu bi fu mu daanee li woon rek mooy jamono ji toll nii moom nit ñi dañoo bàyyitu yàlla xel mooy yàlla ji bare na mooy première ji loolu dañu war a gën a waaye boo saaraat bu baax a baax nit ñi delluwaat ci yàlla tuub leneen da ci defaat rek dama si ñëwaat muy musique yi nga xam moom la fasiraa yëkkati daanaka xam naa ni ci ànd du bare ndax diis na ci réew moo xam ay góorgóorlu kese ñoo fi nekk te it jàmp na dafa jàmp waaw fi mu toll nii oto yoo xam si ñi fi nekk oto yu bare bare boo fekkee ne musique yi ñu teg dañ ko teg ci normal oto yu bare dootuñu liggéey déedéet ndax réew mi ñu nekk moo toll foofu ñun fa ñuy xool suñu bët egguñu fa déedéet waaw yenn pneu yi muy imposé nii ñu bare bare ma ko jot ci réew mi fi mu toll nii wallaahi waaw li ma kii sëñ bi génn léegi nag li mu wax léegi nga xam si mooy bagage yi yi nga xam si yenn saako yi yi nga xam ay tonnes lay peete ay tonnes la waaw mën nañ koo ñàkk a teg ci kaw wàññi ko waaye nit mënta tukki te yóbbul ay wëlis ay bagage la mënta ne mënta nekk kuy tukki foog nga yor say wëlis foog nga yor yenn saa yi ay yenn bagage yu ndaw ndawaan waaw waaye nga gis oto boo xam si da ngay am ci 1 tonne 10 tonnes pomme de terre wala 10 tonnes soble wala 10 tonnes engrais ñu teg ko ci kaw oto wér na sa mën a am toll noonu loolu lañu war nañ ko mañ ko teggi waaw waaye ndeysaan rëcc na waa Touba Bobarel di ko jaajëfal mi ngi doon wax lu am solo ci kenn mënut a dem bàyyi fi say bagage mel ni woon si waaw te yow sax foofu dafa am lu ndaw lu ma ci seetluwaat comme par exemple bu fekkee ne ñi bëgg a tukki ñi bëgg a jóge ci rawatina orel yi nga xamante ni si dañoo bëgg a dem ku nekk yor sa wulis bu maal bi ci suuf feesee léegi yow kon yow nooy def ndax da nga koy jël yenu dugal ci biir sa boo duggee kon lañ doon bañ ci kaw foofa gën a garaaw ndax bagage foofu day gën a kii te moom daal limité ko dana ci am solo voilà Moustapha Thiam da yor wëri sam Oustaz Mbaye Ndiaye da yor wëri sam kane da yor wëri sam bërki dem donc man bi may jógee Dakar doonte dugg ma ci biis waaye oto bi ma dugg itam wëri saa yor booba waaw te ci kaw lañ ko teg waaw gis nga de ci kaw lañ ko teg leer na nga xam ne ci misaal mënta ñàkk day lu mënta ñàkk yi nga fu doon ni wax moom wax la mën a nekk daa gën a kii li tax nag mooy gouvernement bi ci am ñoo tegul ci yoon xam nga waxtaan wax dëgg di caa bokk réew mi nañu bàyyi bu nit dee wax dëgg ñu yaakaar politicien nga wala nangam ak nangam fii kenn juruñu kenn moomuñu ñun kenn lañ yaakaar mu Seexul Xadim du politicien du kenn koo mën a doon yaakaaru ne Sëñ Tuubaa dong la yaakaar yàgg naa ko wax sama taat Seex Mustafaa nit ki bu fekkee yaakaar ku Sëñ Tuubaa yaakaaroo ku la ca jox dépasse wala ku la jox njël wala ku la jox nangam kon say wax da nga koy teg ci dëgg wala nga noppi soo ko deful ëllëg yàlla da rëq sa ndig yow mi doon wax kuy wax luy neenal sa poos wala luy diisal sa poos wala loo xam bu ko nit déggee boo paree mu woo la jox la nangam ak nangam ngir la nga ko wax arrangé na ko ñu doxuñ ci yooyu dëgg nu ñor Sëñ Tuubaa ñor lu dul dëgg ak Sëñ Tuubaa ñoruñu nañu xam ni état bii moo tegul ci yoon Moustapha yàggul dara waxuma la fii ne gouvernement bi ma gën a yées ci gouvernement bi gën a yées ci gouvernement mooy gouvernement bi état teg fan yi waxuma la ko waaw waxoon nga ko de man booba dama amoon yaakaar bu baax ci ñoom waaw yaa ngi amoon yaakaar ci ñoom de ma wax la ko bi ak bi lii xëyee yàggul nee naa la Moustapha nga ni yaa ma la ni dégg nga gouvernement bii nga xam ne moo la président teg mooy gouvernement bi nga xam ne moo gën a ñàkk a dal sama yaakaar ci gouvernement yi fi jàll yëpp ni ma ko déggee liste bi ak ni ma ko tege ma leen ndax lan am na ci yu bari yoo xam mën ma ko wax sax leeral ko waaye am na ci yoo xam mën naa koo leeral ma ne am na ci benn ministre boo xam ne lañ ko fal daa taxaw di laaj li ma président fal mooy lan léegi nag nit kun fal yooyu laaj li la fal mooy lan kooku xam nga dara ci li la fal nooy jëriñu askan wi Moustapha kooku mënta jëriñ askan wi nit ki bu ñu la falee lañ la fal te xamoo ko xam nga ne kon kooku dañ la fee teg ngir laneen waaye teguñu la fi ngir luy doxal réew mi nañ waxante dëgg gi nga ba ci ministre bi nga xam ne tey moo yore wàllu transport xamu ci dara nañ waxante dëgg dara li ci xamul dara ba dara booloo lim ci am ci fay bari na de moom xamu ci dara fu mu toll nii kara bi soog bi amee dafa war na gaaw tekki ndomal tànk fa sensé immédiatement du taxaw ëpp naa def kon day perte lu bari di sëñ mooy yoon nag yii man du ma ko def askan yi bu ñu demee ba jooytu ci yow nga xam ne yow nekkoo ci li nga nekk askan yëpp xam na da nga cee cuune
Abdoulaye Diouf Sarr bii fi dalee ci kawam ñëpp xam ne daa cuule nu mu def donte tekki ko dañ koo tekkil moom mii nag tey dafa war a gaaw ni damay tekk sama dogal tànk moo yoon ndax bi ñu ko joxee ba léegi ay catastrophe rek la réew mi am ci wàllu soog ak wàllu nangam ci suba sa nga dégg benn soog bu amoon diggante tay siir gii ci wetu Daaru Muxti te yeneen soog amaat na fi ginnaaw bi camion bi mbëkk fële kii ba ci biir Dakar yaa koy gis ak yéen waaw ak bu ci Podor nga xam ni comme mbir mun la ko joxee ngay gis catastrophe di bari dangaa war a gaaw démissionné ni lii moom bokkut sama mbir xamu ci dara tekki nag nañ waxante dëgg nañ bàyyi politique bi te waxante dëgg nit ki da ngay jox ko xam dara waaye Cheikh Gueye mi dugg léegi waxan na ko nit ki da ngay xam mbir mi ka xam dara Oustaz Mbaye Ndiaye tey boo ko bëggee teg ci technique bi du ci xam dara xaw ma technique jànguma ko mais itam Moustapha Thiam mu bëgg a fekk sama demi day juum waaw loolu leer na day juum nit ki li mu xam na nga koy jox kii li nga xam ne xamu ko dañoo war a xam ne xamu ko ñu jox ko xam am réew doo xool kii sama goro la kii sama doomu nday la kii sama doomu nijaay la kii sama doomu yimpaañ la am réew doxul noonu teguñu fi kenn ngir sa doomi nday ak say doomi bàjj say doomu yimpaañ say goro teguñu la fi ngir loolu dañ la fee teg ngir askan wi li ñu soxla yaakaar na ni yaa ko man ñoo di ay diw yow de la ñuy wateel ndax yaakaar na ni li ñu soxla yaa ko man kon mu waay xoolal liggéey bu ci nekk ña ko mën nga jox leen ko waaw loolu leer na yow sax loolu lu leer nañ la parce que kenn ku ci nekk li ñuy wax naan kenn ku ci nekk la mu man jox ko te xool ña nga xamante ni si mënuñu ko nga bàyyi leen waaye du topp ak mbokk wala dara waaye mais yaa oustaz man fu nekk li ma ci xaw a jaaxal mooy est-ce que doonul ne maanaam jafe-jafe bi man fenn rek laa ko jàpp moo di ñi nga xam ne dañu toog seen bureau rek daal di xaatim toog waxtaan seen biir ne nangam ji moo war a demee mais ñoom it laataa ñuy nekk ci ay ministère ak yooyu dañ daan nekk ci transport ndax doon nañ gone daan nañ dugg ci oto yi di daw di dàqante di defar ay oto ay pot ak yooyu du ñii de ñii moo tax réew mi du dox xam nga lu tax Moustapha ñii kenn jaar ci transport mi tii ñii fu toll nii ci misaal xam nga am réew waxan naa ko kara ndeysaan ba fi men mbokk nekk premier ministre ma leen ni fekk muy doon premier ministre réew mu dox laa waxan kii daa mujj président dàq waaw ma leen ni premier ministre mënut a wax olof nga teg ko ci réewum olof nan lay xamee jafe-jafe askan wi li ko may wax war ngeen koo xam ay jamono moo nekk premier ministre bu déggul olof nga xam bu yoxoon daa mun maa wax samay olof léeru nangam naa ma lii kii bu nga ko fi jëlewul nan la réew mi doxe la ma doon wax fa sens la am problème ak président daa ko léegi sax ci opposition la bokk ñi ma wax ñëpp xam na ko nit ki day am loo xam ni da ngay fexe ba da ngay jéem a maîtriser loola Cheikh Moustapha di nga Moustapha gars yii fu ndooli kenn ko ci sonal sama ci transport bi ngay gone amut xam nga di dem fële ay Tambacounda di dem Ziguinchor la nga ci oto yi di dem ay Saint-Louis ay Podor xam nga Casamance fu ne nga dem fa xam nga li ma wax yàgga dox dem Touba Dakar Louga Ndar Dakar xam nga li ma wax nga xam ni longu voyage guddi yooyu boo ko yàggee kii xam dëkk yi ngay romb ak yi nga du romb ak fi jafe-jafe am ak fi du daani ak fi nangam buñu la wax loo ci transport dañ ko mën a wax buñu la jëfloo leen ko mën a jëf buñu la tegee am ministre yi nga mën a xam soon yi normal ak soon yi normalul fi am ay rabak fi amul ay rabak yëpp sax yow mi ministre dañ koo mën a xam soon yi nga xam ne tey dafa dansé xanaa ko moon ni Sénégal waran nanoo xam sooni dansé ba ministre bu fi teg sax soon yooyu même ñi liggéey tëli sax war nañ leen a xamal li suñu réew dafa am ay aada yu fi nekk yoo xam ne diggante dëkk sang ak dëkk sang ñu dafa benn kii bu ruus boo xam ni dañuy wane ni fii dafa dansé loolu dafa war a mën a te loolu war a ne bu doon ni am na ay soon yoo xam ci réew mën naa leen soon sang ak soon sangam ku fay dawal oto da ngaa war a raam ba génn loolu am na day am da ngaa war a raam ba génn ndax fu doon ni Cheikh Moustapha lii waral mbir yi mooy lu ci bëree bëri mi neen umuuri maa laa yu bàyyin Cheikh Moustapha am na loo xam ne su koo leeral ci rajo waaye dafa am yu bëree bëri yu am Moustapha xoola Moustapha xanaa xamoo ni bi ngay fajaru wala bi ngay jóge tey 3 heures sa kër di dem doo nga weyaas tey jamono yooyu soog mi amee xam nga heure yéen la ni moom la am heure fajar lu nee na ci am ma leen lu war a am la allahu akbar lu war a am 3 heures de matin 2 heures jàpp 3 heures de matin 3 heures lañ déparé foofu waaye soog bi mu am moom daanaka boo fajar jot na maanaam départ moo doon heure yooyu xam nga wax waaye soog beeg yëf yi mi am daanaka noodu kii gi day jot ci ña ngay waajal waaw ña ngay waajal heure yooyu lu war a am la xam nga lu tax am na ñu xëy ñu toppan guddi gi di liggéey seenu liggéey ba war a delluwaat fi ndëkk di ko xam ne ma la wax am na ñoo xam ne guddi la ñuy liggéey la li ñu war a liggéey ba war a delluwaat nag comprendre nga am ñoo xam ne heure boobu la ñu war a xëy nag pour dem nag pour ñoom bëccëg lay liggéey waxuma ñi ci oto yi de allahu akbar Cheikh Moustapha waxuma ñi ci oto yi am na ñoo xam ne guddi la ñuy liggéey lañ ba war a dellu am ñoo xam ne dañuy xëy heure yooyu lañu war a xëy ndax dañuy teel a xëy ñoom heure yooyu lañu war a xëy léegi nag ñi xëy toppan guddi nga xam ne guddi lañuy liggéey di wàcc ñi war a xëy di xëy bu ñu dajee ci tali bi rek oto di ñëw wala nangam Moustapha day am Moustapha yooyu may wax mi ne umuri maa yu bayin am na yoo xam kenn ko leeral ak leer kenn ko leeral yooyu nag loolu nag fu mu toll nii même chauffeur war na koo xam moo tax kara wax naa ko ni chauffeur danoo war di jàng alquranu karim boo ko bi sa buntu oto nga wax bismillah
booy toog nga wax bismillah jàng leen li nga mën ci ay aayaat yoo xam ne day musle wala leen loo mën ci alquran lu mën di doon rek bu ko xeeb booy tijji sa oto wax naa bul ñëw rek cuq sa oto cuq mu tàkk terew naa ko fii kara talaata bi jàll nee naa oto doo ñëw rek cuq sa caabi ji nga yor boo ko dugal ci biir kii bi boo wax dina bismillah boo tegee sa direction booy accéléré moo tax nga wax bismillah boo waree départ nag nga ne bismillahi mujriha donte juróom-ñaari nga koy wax sax nga wax ko dem ne sa wërsëg essayé loolu lii may wax ko pour waxe kii de ne ko nit ñi def pour jàmm am laa bëgg man soog yi néew ak wér yooyu itam dafa am yoo xam nag du mbiru saayir mbiru baatin la nañ ko xam itam am na soog yoo xam ne dara wër na ko lu mbiru baatin la donte dañuy wax ci saayir dañuy waxaale ci baatin bi ndax itam mënta ñàkk réew mi Sénégal dafa bari yu fi laxasu dafa bari yu fi ëmb yoo xam ne mënees koo leeral yooyu itam nit ki il faut mu am lu ma xamoo ko yooyu lay rey rek amul ma dootu ñëw ndax am na ñuy war a xëy am ñu war a gont ñooñu ñëpp nag bu ñu dajee ci tëli te tëli boobu defar nañ ko dëgg la état defar na ko kenn ko nu wérataw waaye dafa sew dafa sew tali bu xat la tali bu xat la bu fi ñaari oto di rombante tey boo génnee sa mbagg sax mën na laa dagg wala boo doon yër wala ngay tifli mën na noo dagg sa bopp wala ñu dagg sa kanam wala sa ngaam bopp tali bu xatee noonu nag kon xam nga ni dansé la ñaari oto yu mag di ci daje guddi ak yi war a xëy ak yi war a wàcc ak nangam te itam ñu baal ma am na ci ñoo xam ne bu ñuy dugg ci oto yi dañuy fekk ñu war a sangu janaaba tamit sangu janaaba loolu day yooyu yëpp dafa am Moustapha li may wax lu ma xam la te ji nga fu doy boo sangul janaaba ne ci oto yaa ngi lor ñoo xam ni ndax lenn ci ay malaayka yu war a garder oto bi yaa leen danoo sa yow ya Moustapha allahu akbar loolu di kéemaan la am na malaayka yu war a nag garder oto bi ak ñu sell ñu ne ci oto bi yow danoo sa nga malaayka yooyu sa xet ak sangu gi nga war a sanguwa ndax ma ne sangu janaaba nit ki dina sangoo saa ba set war nga xëy dem sangoo sa bari na ñoo xam mënuñoo sang farata fii Seydou Moustapha wax dëgg li ma la wax nii xam nga ko am na ñoo xam ne yaakaar na ni pour moom boo sangoo boo sëyeen ba pare tey boo sangoo saabu ak sa njàmpe ba pare rek set nga setoo de setoo saw yaram nga setal waaye sobe si setu sobe soosu nag malaaka yi dañu koy daw yeneen ak yeneen dañu koy daw yu sell yi yooyu nag mën naa andi catastrophe ci oto kon daal la ñu waxoon yow saas mel na ni wax nga ko waxati ko lu ñëw lu ci bari loxol borom ma nga ca waaw kay kon daa mel ni yu mel noonu kon yooyu it aussi yooyu it mooy li ki génn léegi li mu wax daan ne Sénégal maanaam li ñu war suñ diggante ak suñ borom dañ ko defut ba tey te moom yow moom li may dégg nga di ko wax dafa bari lool fekk delluwuñ ci yàlla Sénégal gii day gën di jëm gannaaw wallahi doo dégg rey dàq daaw li fekk dellu ci yàlla doo ko dégg saa yoo dégg ñun Sénégal rey dàq daaw Moustapha na leer rek sa xel daal xam ne gars yi tuub nañ jëm ci yàlla boo déggee ñu Sénégal daal ren fu doon macha allah na la leer li Sénégal yi tuub nañ jëm ci yàlla waaye li fekk déggoo ñu tuub jëm ci yàlla réew dàq daa doo ko dégg si Moustapha man maa la ko wax loolu lay kéemaan la kon nag gars yi boo ñu bàyyiwaat xel bu baax lañ doore woon émission bi foofu moom mooy dellusiwaat ba léegi yaa oustaz di ko leeral mu di kenn ku ci nekk war ngay xoolaat sa bopp daal sa diggante ak suñu borom lim ñu digal lim ñu tere li ñu war a def ak li ñu warut a def loolu nag bu ñu ko dee def yaakaar naa lu ci bëree bëri dinañ ci mën a génn waaye mel na ni yiy xew-xew yëpp yi am daal kenn ku nekk daal war nga ciy xool sa jëmi bopp yi rawatina sax ñii nga xamante ni si ñoom ñooy tëgg seen i mbir ci seen i bureau toog climatisé rek daal di ne nangam ak nangam ndax loolu fu nekk ni jàpp nañ ne dana indi saafara waaye li ñuy wax saafara suy jur jàngoro ndax ni ma déggee ñii war a waxtaan dimanche xam naa bu ñu génnee ci dimanche jooju ba moytu la ñu fi daloon ci ay fan yoo xamante ne si ku bëgg a tukki wala nga bëgg a dem ak dikk doo ko mën a am yaakaar naa loolu bu ñu ci delluwaatee dina métti lool jóge naa fii di julli ji àjjuma waaw jumaa ju mag xam nga fa laay julee jakarta laa jël kara waaw te moom saa waay mënta ñàkk allahu akbar dem ci sama mbokk jakarta laa jël julli ji àjjuma kara mooy jamono yi seen kii boobu amee waaw ma ne cey moom saa caam gi sax dinaa ko ne tey sa mbokk yi laa kii waaw wallahi si jakarta laa jël kara may dem bi may ñëw damaa dox mais ñëw damaa dox jumaa ji bags yàlla xam na ko xool ma loolu xam nga loolu métti na yaa saas loolu métti na maanaam daal jël ay mesures daal dana baax ci ni ma lay déggee que di ci diisoo ni ko lislaam waxee waaye nag diisoo ko ak ñi ko xam waaye bu bëggee diisoo ci seen biir te xamu leen ko maanaam jël ay mesures ci ni ngeen koy déggee wala ni ngeen ko jàppee rek fekk ne am na ñu la ko gën a xam ñoo xam ne ñoo nekk ci terrain bi ndax dañoo am ay xam nga bu fekkoon ne ñëpp bokk yam nga xamante ne ñëpp ay chauffeur lañ kenn ko da ngay dawal sa yëfi bopp mais dafa am ay kilifa yoo xamante ne ñoo njaboote chauffeur yi am ñu njaboote ñi nga xamante ne si ñooy apprenti yi am ñu njaboote ñi nga xamante ne si ñoom ñooy transporteurs yi mais njaboot kenn ku nekk la nga njaboote xam ko moo tax ñu jiital la ci léegi nag ñooñu boo leen wooyee boole yow sa xam-xam ak ñoom seeni xam-xam bu ngeen ko méngalee dana am lu ñu mën a jël daar wax nga ko bi ngay door am ci loo xamante ni si war naa néggandiku xaar waaye bu fekkee da ngaa toog daal ne nangam la ñu def
te loolu nekk ngàncal askan wi. waaw gars yi boo moytuwul coow dana bëri loolu musiba la. coow la de catastrophe li indi. man seen tëju bi seen waxtu yi fa am yëpp fu mu toll nii pertement dong la. seen maam yan fa naan ak yan fa lekk ak yëpp fu mu toll nii den nañu ko laaj ëllëg ba xew su diggante ak ñoom ndax lan du dara. tëju boobu ministre bi tëjoon moom moo kii tëju lu war a mat daanaka 12 heures de temps ñu tëju ko. lu fa andi. waaw dafa mel ni sax ku ci mel ni sëñ Pape Seck mi nga xam ne nga yëngu xam baax transport. waaw mel na ni bañ wootee demoon na ca ndaje ma. waaw waaye ca waxtaan yi mel na ni bokk ca. ak ay moromam waaw waxtaan wi moom bokk ca moom ak ay moromam. du ñu leen jox kàddu mbir nag mënoo Cheikh Moustapha. looloo tax woo nit te Moustapha Thiam ni moo xam lii. nga ñëw joxuma la kàddu kon lu ma lay wooye man du ma dem. moom mel ni bi mu ne wooye sëriñu daara rek man ni ku ci dem fu mu doon nii li nga def xamoo ko. jërul dem kii man na de. seeni saraxa yu kenn xamul la ñuy génn la jox ay 15000 passé koog nangam man dinaa def fi nga lay jox ay 15000 francs pourquoi te ma moom sama alal ji alal ji la jox yaa ko moom nga dem ñu naa passé 15000 yeeg ak naa li ma ci gën a naqar sax dañ leen a toroxal ndax naa leen duñ leen ko mën a jox yi bu ngeen demee dañ leen ko awaaye yu kenn xamul yu ñàkk fu loo xam yooyu moo xewaat ci yii am loolu wax naa ko ci wàllu daara waaye yii am nii loolu moo ci xewaat gis nga fu mu toll nii état dafa tiit xam nga li ma wax dafa jaaxle dafa jànnaxe i ko xam nga li ma wax moo tax fu mu toll nii bu dara xewee du xam immédiatement maanaam ko war a réglé te xat du dam loolu nag yàgg naa am ci ñoom du tey dong ndax li ñu yaakaar ni ñoom dañoo gaaw jaaxle te réew ku gaaw jaaxle mënoo koo yor réew ku mën a gàddu ay problème yu bari moo ko mën a yor lu bari nekk sa mbagg nekk sa kii nga di ko réglé te doo ko yëg mais bu koo xam ne tey si misaal bu kii dalam rek nga fatine doo xam mooy doxale loolu réew ku mel noonu mënu koo yor nañu waxante dëgg maanaam askan wi li ñu soxla woon mooy bi mu defee ñetti fanu dëj yooyu ba pare na woo ñu ñi nga wax ku yëngu ci oto te xam ci dara Sénégal 14 régions la ñëpp kenn ku ne am na ku fa koo xam ne moom lañ jiital ca mel mbir kooka ñu yabal la acca 88 628 19 05 acca ma daje kooku salaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatulah jàmm rek man Moussa Leye dëkk fii ci Antenne Tigo Moussa Leye ñu ngi lay char bu baax maa ngi déglu émission bu baax a baax jërëjëf li nga wax lépp maa ngi koy dégg li nga wax bu ko ñëpp def doon def kon réew mi jàmm rek moo fi xew waaw maa ngi déglu émission bi kay ndeysaan jërëjëf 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 Moussa Leye foofee ca antenne bu ko nit ñi déggee réew mi jàmm rek moo fi xew bu soobee yàlla ndeysaan ok ok yaa oustaz di ko jaajëfal moom Moussa Leye moomu foofee ca antenne Tigo ba mooy boori njakalak voilà nii rek ci boori boo weesoo ci tali boori tali Ibugee bi jëm noonu ca boori pël ga foofu la antenne Tigo ba ne waaw foofee la féete ok di ko jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi comme sëñ Moussa Leye mu mel ni comme noonu rek yaa oustaz dafa am loo xam ne nii du ñun l'islam la l'islam la de xam nga ndax buñu doon wax suñ xalaatu bopp suñu xam-xamu bopp dañu daal di ànd ak gars yi nga xam ne ñoom ñooy am rek daal di dox leeral na ko de l'islam la yow Mouhamed te damay faral di wax naa ko ra ne li nga l'islam lépp lu mu la andi jamono yoonu sallallahu alayhi wasallam ilaa qiyaami saa la képp ku jaar ca yoon woo def loola wax ja ci sa kaw la dal moom mooy kare may leeral ci istabara lisina tamaw min lisina tamaw ma koy leer surat Baqara ba leen ni booba dañoo wax ne yéefari la ci doon waxal waaye képp ku jël jëf yéefari rek aaya bi day dal sa kaw noonu la alxuraan mel nag mooy wata wa saayiru fil amri na nga diisoo ak ñoom ci mbir mi loolu képp ku jiite ay nit bokk nga ci i nga xam ne bala Moussa Thiam yow mi nga xam yaay directeur programme bu kër gii bokk nga ci loolu kilifa gi nga xam ne mooy jiite ñun ñëpp muy Mouhamadou Diop Thiat bokk na ci loolu i nga xam ne bala ku jiite Touba bokk na ci loolu ki yore maire Touba bokk na ci loolu ki yore nangam bokk na ci loolu délégué de quartier bokk na ci chef de village bokk na ci ñoom ñëpp bokk nañ ci kenn ku ci ne bala ngaa jëf ña nga yilif war nga leen woo diisoo ak ñoom ak leer moo tax si Abdou Ahad Mbacké daa wax naa moo juumee rek mbooloo juum ñu ne ko ndax tax lu tax loolu mu ni saa yu ma juumee mbooloo dina juum ndax bala maa def dinaa woo njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñëw kenn ku ne ma laaj la sa xalaat nga wax ma lay sa xalaat ma doog a appliqué la ma war a doxal ak la ma war a doxal te loolu ko Alxuraan waxee de nee na boo diisoo ak ñoom nag fa isa asamta nag fa tawakkal ala Allah Moustapha Thiam diisoo na ak waa kër gi nii programme bi nii lay doxe oustaz Mbaye Ndiaye wax na lay xalaatam oustaz Diagne Faye wax na lay xalaatam kenn ku ne wax na lay sa xalaat léegi nag bu ñu demee ba xalaat yëpp di wàcc ci yow nag yaa jël décision nag Moustapha yaa war a jël décision nag yow mi jiite yaa jël décision nag daal nag lii laay doxal nag kay da xalaat yëpp day wàcc ci yow bu ko defee rek xalaat yi wàcc na ba jël nga xalaat yi xam ni boole nga xalaatu oustaz Mbaye Ndiaye ak xalaatu oustaz Diagne Faye ak xalaatu Baye Cheikh Gaye Diall xalaatu Baye Mangoune Thiam dajal nga xalaat soxna war xafaal ñoom ñëpp léegi nag ba xool nag ba xam ne lii kat kenn ku ne sa xalaat am na la ma ci mën a jariñoo nga jël loola nag daal di appliqué nag
moo tax mu ne ko way saa samta fa tawakkal ala Allah boo demee nag boo dogu nag boo war a appliquer nag bul faale kenn nag wékkirlu ci yàlla waaw kubar boo dee boo war a jël application kii bi nu mu tëddi waaw boo ko war a jël dëgg nag mu ne nag bul wéeratu ci kenn nag wéeru suñu borom subhanahu wa taala bul bëgg ku la tagg bul ragal ku la xas ndax daal laaj nga leen xalaat wax nañ li la war a wax kon nag appliquer ku nekk sa ginnaaw dee sànni ay xeer itam bu ko faale mais tey président bu defal loolu kenn du ko sànni xeer loolu wér na su woon xamkat yi oto yëpp ñu ñëw mu waxtaan du yem ci benn fan ak ñetti fan de déedéet xaw ma misère yi ñu doon joxe misère yi dañ ci joxe yi mënta ñàkk xam nga ñi nga xam ne moom immédiatement daa war a am waaw koy yi war a am yooyu da ngay gaaw joxe ko moo xam ñett la wala ñaar yoo xam ne moom war naa am te ko dégg dañ ko rafetlu ñu doxal léegi nag moom président mu daal ni waxtaane day continuer est-ce que xam ne wala moom premier ministre mu waxtaane day continuer léegi yéen transporteurs yi ak ñi nga xam yéen doxal ci wàllu oto yooyu daal amaat na ndaje ak yéen la nangam ci weer sangamaat ñu dajewaat ñun waaw li ñu joxoon ci ay misère ndax loolu dox na ak doxut ñu wax ñoom yi ci jot a dox nu mu doxee ak yi nga xam ne bi ñu ko joxee ba léegi doxut ak jafe-jafe yi ci am bi ñu ko joxee ak léegi ñu bindaat loolu ci ay këyit xam nga ñu xalaataat waxtaanaat xam nga yi ci mat a dooli ñu dooli yi ci mat a wàññi joxwaat ba neen delewaat dañ ko fii ba juróom benn weer fii ba juróom-ñaari weer bu appliqué bu dañuy dem ba bu ñuy am at day mujj li ñu bëgg ci wàllu transport lépp nañ koy am léegi nag président doo ko jël dogal nag daal ni lii moo am Sénégal kenn duut fi daw heure sangam kenn du fi nangam oto sangam nii lay dox oto sangam nii bu ko defee kenn duut ci am loo wax ndax waxtaan bi daa yàgg Cheikh Moustapha li ma lay wax bàyyi ko xel waaw waxtaan bi daa yàgg kenn duut ci am loo wax bu boobaa waaye ñetti fan ngeen tëju benn fan ngeen tëju seenum néeg wax a 24 heures ngeen daje mosu ko sax 12 heures saa la yaakaar naa ngeen daje wax a kenn ku ne ni kenn ku ne daal ni nangam ak nangam léegi jël nañ ay mesures ñaar fukk ak ñaar léegi nii lañ koy doxale kenn ku ne ni yooyu ay tappale la yooyu dara yooyu du ma ci wax yooyu moom du doy na waar daal yaa Oustaz xam naa bëggoon na ma dugg ci beneen point bi waaye daa mel ni fi nekk nii waxtu yi ma nga ca yoon noo jeexagul sax des na waaye dama xam ne su ma ci duggee lii dafa am solo ndax lii yaakaar naa bu ko defee benn deuxième point bi dama koy denc ba àjjuma bu ko defee danañ ci yaatal bu baax a baax waaye ndax defe naa ci juróom-ñaari minute moo ñu war a dese ndax 23 heures dina am laneen loo xamante ne si moom mooy xew ci rajo bi incha allah rabi muy benn émission boo xam ne nii bu mucc ayib bu am solo ginnaaw ba bu ñu noppee waaye damay daal di des rek ci li nga xamante ne si rek moom mooy li nga xam ne ni moom mooy jafe-jafe bi am ci wàllu transport mu mel ni ñu ngi jëm ci lu doy waar parce que application boobu ñoo ñu wax moom gëm naa ne ci application bu ci lañ jëm muy porte bagage moom nangootuñ ko def te gisuma fuñ ne oto bagage a ngi bu fekkoon ne sax ñaari oto yi dañuy ñëw làng bii ñu def pour bagage la nga doon fay ca oto bee nga fay ci bagage bi te dugg ci bii nga xam ne da nga noobale dem ba àgg bagage bi topp sa ginnaaw boo egsee boo wàccee mu wàcc nga wàcc say bagage daal di dem loolu moom bu fekkoon ne bokk na ci lañ waxtaane woon ñu ne alhamdulilah te Moustapha loolu fu mu doon bu ko defee Sénégal du dem xam nga Sénégal dafa tolloogul foofu xam nga li tax ma wax loolu mooy fu mu doon tey ci misaal bu fekkee yow dañoo duggandoo xam nga ci misaal xam nga dëkk Ila Touba moom bokkut ak yeneen kii yeneen amuñu ay Ila Touba ñoom ay tëli spécial da ngay jaar dëkk sanga kii nga wàcce bagage waaw di nga mu doon say bagage Moustapha Thiam man maa koy wàcce maa ngi mujj wàcc say bagage man mi jëm si dëkk sangam nga xam maa war a mujj wàcc xam nga li wax yow mi dëkk sangam xam yaa war a mujj wàcc man mi njëkk a wàcc dëkk sangam man maay wàcc waale say bagage bokkuñu oto di maam ñoo bokkatu waaye bagage yi bagage yi ak ñun bokkuñu waaw loolu leer na bindu sa numéro lépp waaye du tee jaxasoo da ci am segam ci kaw porte bagage yi doo ngay gis toujours ñu ne wàcce na saagub jàmbur yàpp na wëli si jàmbur sagantuma ñun Moustapha ñun ñu dem jiitu oto bagage bi ni suñu ginnaaw ñu ni bu àggee dëkk sangam day wàcce Oustaz Mbaye Ndiaye ay bagage am bu àggee dëkk sangam day wàcce Oustaz Moustapha Thiam ay bagage am wallaahi asim fu tey loolu fu du bu ko defan ñaari weer doo ko am catastrophe bu dul daj am ci réew ndax kenn ku ne maam dañu nekk lu nosu bu doon luy nosu nga xam nit ñi dañoo jub moo tax dellu ci yàlla ga rek ko réglé kon jubal rek mais yaa Oustaz est-ce que kon duñ appliquer mbir mi rek bu ko defee gars yi wàññi bagage yi kenn ku ne booy tukkeeti wàññi boo waree yóbbu wëlis yóbbu benn mbuus def ci ñetti yére pour dem di kat sëñ bi li nga wëlis yi moom bàyyi Moustapha nañu bàyyi ñu koy yor wëlis yi mënta ñàkk ñu koy yor xoolal xam nga fu mu toll nii leen moom ànd naa ci waaw muy bagage bi mag comme commerçant bi mag boo xam ne nay doon ko jàpp xam nga am commerçant yu nay de si loolu moom dama koy gis waaw ñu nay ñoo xam ne moom ay millions la ñor waaye nay nanoo jël oto ci misaal fay ko diggante Dakar Tambacounda ci misaal nga xam war ko boo ko doon fay yaa xam 150 mi koy fay wala 100 mi koy fay nangam nga nay loolu di dugg ci biis bëgg cee teg sa 2 tonnes 3 tonnes 4 tonnes xam nga li ma wax yoo xam ni
nay dong moo tax nga def ko loolu moom lu fi war a jóge la moom mais yow Oustaz est-ce que doonul ne maanaam dañoo xalaat ne comme par exemple loolu ñuy wàññi ci paas bi buñu àggee man koo jaay mu mën a yomb ci askan wi mais est-ce que buñu demoon ba nga xamee ni kenn ku nekk li ngay jënd da nga koy teg ci oto bagage yi mu ñëw wàcceel la ko ndax fay ga du gën a cher que ci oto bi ngay dugg boo ñëwee daal koy yokkal askan wi bu ko defee ñaan yokk nañ marchandise ñii yokk nañ ko ñii yokk jàpp bi am comme nañu defoon commencé yow di la jàpp est-ce que du looloo tax ñu koy dugal ci oto yi Moustapha ñi am alal waaw te yàlla mën loo leen kan xam nga commerçant moom du yëpp waaye xam nga li ma la wax commerçant yi mag yëpp dañuy nay loolu ñun ñëpp xam ne waaw commerçant yi mag yi nekk yëpp xam nga dañuy nay sëñ bi ñaar téeméer boo ko séqal ak ñoom fu mu toll nii nga ba ko ak ñoom man fii am na benn commerçant boo xam ne ma jëlee ci moom te ko ñu xam la ku siiw la juróomi dërëm fu mu toll nii boo ko desee la fu mu toll nii moom mu dugg ci moom moo gën nga da lu mu mën di jaay lu mu bari bu desee juróomi dërëm koy ke yooyu tappale la xam nga léegi nag sëñ bi bu demee noonu yow nga bàyyi koog juróomi moom moo gën moom bàyyi koog yow xam nga ku mel noonu tey day nayee jël oto diggante Touba ak Dakar di ko xam ne wax di jël oto spécial bu koy jël ay bagage ci misaal nga xam da ngay bëgg a jël te yor nga loo ko fayee de ndax am na ñoo xam ne yor na dara waaye dañuy nay ci misaal nga ne 100 000 wala 150 000 moo koy nay da ci oto te loo xam ne bagage yëpp duma ci fay lu mat 25 000 di ko xam ne ma wax bagage yëpp ko bis bi yoree duma ci fay lu mat 25 000 ah léegi 25 000 ci 150 000 looy def sa kon 125 000 nga ne xañ na ci man boo dee calcul loolu te commerçant xam nga li ma la wax ab commerçant dafa mën a calculer dafa mën a calculer lépp bopp bee koy réglé commerçant loolu moo tax boo gis yëpp laat noonu xol bi comme xolu kii looloo ko war la waaw bopp bi boo ko du ñëpp nag waaye am na ci li koy wax lu wér la ndax régal boo gis rek am na exception waaw loolu moo tax may wax waaw ndax da ngay am ñoo xam mën na la ki yaakaar te fekk ñi nga xam ne moom dëgg dañ koy man ba pare lànk bañ koo def ñooñu dañ leen a wër di jël seen bagage yooyu biis yi waruñu koo nangoo jël muy ay tonnes yu bari ci kaw ah nga doog a sar sa ay nit i ka xam ne ma wax nga xam tey biis boo xoolee ci kaw dong boo ko joxan du ko mën a yóbbu daanaka nga doog a dugg ay nit ci biir loolu risque la kon ñoom état sañ nañ ni moom lii ne ci kaw nañ ko wàññi loolu moom sañ nañ ko maa lii ne ci kaw porte bagage nañu ko wàññi bal fekkee daana sëf nangami tonne ñu ne léegi nangami tonne lay sëf waaw moo xam bu dee ñaari tonne daa sëf ñu ne léegi benn tonne lay sëf su fekkee tonne daa sëf ñu ne xaaji tonne lay sëf loolu sañ nañ ko wax loolu moom kon ñu ñëpp dañ ci ànd mais nag am maa jëmmi porte bagage nga ne ko daje teg ne moo mënta ne moo mënta ne yow fu doon nii biir boo duggee ci biis foofu ci biir waaw étagère yi waaw foofu nga xam ne gars yi siin saa yi porte bagage ndaw yi foofu waaw yaa ngi ci image yi fan yi am na benn emprunté ñaari emprunté yoo xam ci biir foofu lañu tëdd gisoo boo xoolee nii léegi ni ko ci internet doon li ma la leer na kay waaw ñaari emprunté yoo xam ne ci biir kii bi lañ dugg ci biir étagère bi dugg nga xam ne bu oto bi defoon sekku toog ci kaw nit ñi ñu daanu ci kaw nit ñi waaw xoolal yooyu yëpp tey policiers yi ci kaw yoon gendarmerie ci kaw yoon naa du régler loolu xalaat di régler yeneen ak yeneen loolu du yoon di xam nga Sénégal dañuy bàyyi ab góom bu ni xëpp ñëpp di ko gis xam ne lii góom la ñu bàyyi ko fa nekk ci as picc su ndaw soo xam ne sëñ bi mën naa koo régler sama bopp ñu ne ca ñoom ñëpp naa picc bi ana góom bi lan def xale ci góom bi kay régler ko loolu mooy dëgg est-ce que waaye fu mu toll nii tey da ngay ne ci as picc fu mu toll yi ñu nekk ay tappale dong la fu mu toll nii macha allah waaw ay tappale ram safa nañu waxante dëgg lii xew nii karab yi amee lenn rek lañu ci rafetlu muy diir national bi muy ñetti fan yi dëj yi loolu ñu ñëpp rafetlu waaye ginnaaw bi yéen defa yëpp ay tappale ak politique waaw képp laa du dara dara lañu fi def loo xam ne yàgg na am ngooñ sonal askan wi de xam naa séntu naa ko ci ak sonal ñi nga xam ne ñooy bañ rek ndax askan wi bañ moom dana ci li ma yàgg naa ko Moustapha nañu bañ gi nga fu ndoy àddina dañoo toll ci nit ki day réverté wu maanaam da ngay am ak mbañ mu du luñ la yan rek nga nangu ko yanu Sénégal dafa tàmm luñ ko yan mu naa man sama yoon néew ca kii ku fi sa yoon néewul amut xam nga sama galaas gi nga xam tey buñ génnee ba dañoo génnaat kenn xamu ko bu dee ñu doo mën na noppi de waaw bu dee man mii buñ yaakaar sa bopp laay waxal parce que suñu tubaab mën na noppi waaw loolu boo xam ne boo génnee tubaab ba danga koo génnaat kenn xamul kañ koy génnati ah ku mel noonu ma saxul nga mais askan wi moo tax ñuy wax askan wi moo tax ñuy wax état bu mu jël lépp yan ko askan wi Sénégal tolloogul foofu leen lañ te rafet la mooy Versailles yi moom dañ ko war a dindi loolu moom d'accord nañ ci loolu leer na daw guddi bii ñu tereet mënta nekk nañ waxante dëgg waaw moom de bu ñëpp dawee bëccëg bu ñëpp dawee bëccëg Moussa waaw daw guddi mënta ne nit ñi ne bàyyi ñuy dox seen soxla heure bu ko bëgg a doxe looloo tam tey def ndànk koo kay waaw bu ko defee nag ñoom dëgg état li leen war dëgg na ñoom bu ko defee ba pare rek doo ko mën a wax xam nga lu leen war tëli yooyu nga xam ne ñi fay dem di transport daa bari ñu yaatal tëli yi mu nekk 2 vents loolu mooy woon dëgg yi fu ne tëli boobu tey dañ ko war a def 2 vents mu yaatu oto bii ñëw du am lenn lu koy baare ci kanamam du am ku muy ragal a dajeel ak yooyu day mën a dox lu ko neex te ànd ak sagoom ak si ci jàmm oto bii tamit noonu mais mënoo oto yi ay ponkali oto ñoo jaar foofu ba pare nekk as tëli su ndaw bu ngeen rombantee
booy tudd sax sa bopp bi nar oto bee nar ko yóbbu. kéemaan la kéemaan loolu la Moustapha loolu du yoon. loolu de kéemaan la yaa Oustaz am na solo macha allah xañ na montre baa ngi may wax ne ma lañ fi dese ci juróomi minute la waaye bëggoon nañoo yaatal waaye xam naa ajjuma gi di ñëw moom dañu ci am poñ bu am solo boo xamante ne si waroon nañ ko cee dolli muy diggante taalibe bi ak sëriñ bi ci jamono ji ni nga xam ne noonu lañ koy dundee te l'islam am la ñu wax ñu bare bari ci boo jiitee mbooloo la nga xam ne moom nga war a taxawu ak it nan nga ko war a taxawoo kon nag xam naa ajjuma bii di ñëw incha allah rabbi moom danañ ko def première poñ bi luñ cay dolli dat ko cay dolli ndax it am na solo lool te yitteel na ma te yitteel na askan wi bii nag nga xamee ne moom lañ doon waxtaane doon loo xamante ni si àdduna wërngal këpp ñu ngi ciy waxtaan te it mu doon loo xamante ni si narta jëm fu neex tax ba ci jamono ji nag lañ nekk moo tax ñu fopp l'islam teg ci kawam ngir mën a xool naka lañ koy doxale yërmande ji ak fa nga xamante ni fa lañ war a jëm ak teg lépp ci yoon ndax it yoon weesuwut ci l'islam nga diisoog ñi nga xam ne ñoom nga war a diisoog te jox ñi nga xam lañ leen di dénk ñu xam ko ba mën koo doxal ba askan wi war caa mën a jariñu loolu day am solo yaa Oustaz comme nañ daan def rek dama lay bàyyi rek xam na bu ko defee nga daal di ziarawaat ñi nga xamante ni si wax dëgg yàlla ñi ngi bàyyi xel bu baax. waaw Cheikh Moustapha xam naa rek di dénk ñi nga xam ne ñooy génn toujours surtout ñi nga xam ni ay commerçant lan wala ay commerçante nga xam ne saa su ne ñu ngi ci kaw tali bi xam nga dañuy génn di jëndi marchandise di dem ak a ñëw ak ñi nga xam ne itam du ay commerçant du ay commerçante waaye dañuy dox toujours seen yitte mooy dem ak a ñëw nga xam ni dëkk bu dem tey suba ñu ngi ci beneen dëkk nanga noonu oto yi daa ci la dëkk ñooñu laay gën a dénk li ma leen di dénk mooy kenn ku ci ne ci ñoom na fonk njàpp bala ngaa génn sa kër di dem di génn dugg ci oto bala ngaa génn sa kër jàppal ba pare jàppal te soo ko mënee sax fu sa njàpp tojee nga jàppaat moo gën waaye nag daal boo ko mënul bala ngaa génn sa kër di dugg ci oto moom na nga jàpp ba pare te itam nañu bàyyi xel fi maam yi bàyyi woon jógu fii nañu koy bàyyi xel Moustapha am na ci yoo xam ay bidaa lañu ko teg duy bidaa nañu bàyyi ku xamul dara loo wax ñu ne bidaa la am na ci yoo xam ne ay nit yàllaa ko bind mu leer naññ nañ ko sukkandiku te bàyyi tappale yi mag ñi am na loo xam ne boo koy bind génn sa kër wala ngay génn sa néeg bind ko incha allah di nga del si waat sa kër yooyoon fi nañ koy jéem di ko def di ko jéem a xam ah ok ma jëlee ka ca yoon daa mel ni fa ñuy jeexale lay egg si asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum salaamaaleykum waaw ñu ngi sant yàlla bu baax ay nam jàmm baax sant sëñ Tuubaa ku baax kooku ak ndongo Cheikh Thioy ndeysaan ndongo la Cheikh Thioy Oustaz Mbaye Ndiaye ndeysaan mi ngi lay dégg siyaar baax ñu siyaar na nga tey yàlla na yàlla nangu alhamdulilah dama jéegu ci fa ndeysaan amul solo dugg ñu ko noonu déglu waaye man dama xaw a am kii jafe-jafe ci loolu dugg waaw ndeysaan wax nga dëgg ndeysaan ñu siyaar bu baax a baax wallaay ndeysaan la waxtaan de wallaay ndeysaan di ñaan leen daan ñaan rek suñu doa def lu mu jàmm amiin te yàlla boole ñu ko doolu leen wér gu yaram amiin te yàlla boole ñu ko dafa leen xewal amiin yaa rabbal aalamiin amal na solo li ngeen wax lépp am na solo ndeysaan xanaa wax dëgg yàlla am na solo lool lool ndeysaan baax ñu siyaar ñëpp yow ñu ngi lay siyaar baax a baax ñu ngi lay siyaar baax itam maanaam mbir mi doom dafa neexul a wax ndax maanaam daal ñu ngoogu rek doy na waar ndax lépp lu mu ci wax ba mu waxtaan wi yaa na ci paari responsable ndax te lu yooyu ñuy wax noonu bu demoon 2 waa xam na lu bari na wàññi ko ak wér ak lii daal moom neexul dara dara te wallaay ndeysaan ak baax na yenn yaa ngi jàmm allahumma amiin jërëjëf jërëjëf sëñ Cheikh Thioy moom di ko jaajëfal ci kàddu gi yaa Oustaz dafa fam ñu fekk la rek waaw tombé fekk la waaw kon ñu jeexal jërëjëf moom daanaka heure yooyu lay faral dugg ndeysaan ko jaajëfal baax moo si Cheikh Thioy kon ndeysaan. Cheikh Moussa loolu rek laa xam daal maa ngi ko doon dénk mooy nanu nañuy jàpp tey ji fi mag ñi bàyyi woon dañu koy jëfandikoo ku ciy génn loo mën ca acca ba mel na ni gars yi dañoo doy la guddi acca ma jëli ko asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum salaamaaleykum mbokk ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax xam naa boo jege woon na micro kii bi dana baax téléphone bi waa ñu lay dégg waaw Maguette Sène Touba ok waaw sëñ Maguette Sow Touba Mbusoobe waaw kaddu gi xaw a suufe xam naa ne maa yaakaar ci réseau bi la waaw kaddu gi daa xaw a suufe waaw waaw ñeg jàmm baax kay wallaay ndeysaan daa mel ni kaddu gi daa kii de noonu ndeysaan
maa ngi déglu nag bee paase woote wu ma rek nag déglu bu baax a baax. ah solo kenn du wax dara kenn du wax dara baax a baax a baax. wallaay ndeysaan man teewlu rek. ndeysaan waaw. wallaay ndeysaan naa wax dëgg la. waaw waaw baax a baax. jërëjëf sëñ Moussa sëñ Maguette waaw. jërëjëf wallaay ndeysaan ndeysaan xam naa kàddu ga daa suufee lool bu ko defee rek xam naa yaw sas lu joo jeexut jógu fa waaw kay bu ko defee rek xam naa ne daa am beneen émission buy am nii xam naa ndeysaan fa tabarakallah kon daal loolu daal laa xam ne moom mën ma ko bañ a yóbbante mbokk yi waaw dinaa leen ko yóbbante nañu fexe bay sàmm seen bopp ci wàllu bu ñuy dugg ci oto di aar seen bopp ci aayaat yi fi mag ñi bàyyi woon ak lenn ci ay ñaan yi fi mag ñi bàyyi woon nañu koy ñaan doog a dugg tey jàpp ba sell safoor si itam safoor si yéen itam bu leen def seen bopp rek ay sànganeer déedéet ay nit yu noobal ngir war a doon leen ay nit yu noobal nit yu gëm seen bopp nit yu fonk seen bopp bala ngeen a dugg seen oto jàpp leen ba sell bu ngeen di ubbi seen oto ngir wax bismillah boo ubbee bala ngay coq nga wax bismillah tëf ci caabi ji dooga coq boo coqee ba mu tàq nga booy accéléré nga wax bismillah boo war a départ nag nga wax bismillahi mujriha juróom-ñaari yoon ñaan yoonu jàmm yow sa waxatal loolu gaa yi lay dégg te mel na ni dafa am ñu solo ko bind waaw maanaam sëfoor bu ne bala ngaa téye sa oto di dugg ci biir war ngaa jàpp yaa ngi waaj a dem long voyage suñu borom mii ci ñeenti pënu la teg ñeenti yëpp ay air dong la xam nga pënu lépp air dong la yow nga xam ne ci kaw air dong nga war a dugg ba Tambacounda wala ba Touba wala ba nangam léegi koy jàppal ba sell boo jàppee ba sell boo ubbi sa oto nga wax bismillah wax naa kar nii oto bi daa am lu ciy fanaan di waaw oto bi am na lu ciy fanaan loo xam ne yow gisoo ko leer na waaw bu fekkee bëccëg laa itam am na lu ci yendu loo xam ne gisoo ko boo nee bismillah nag mu daw c'est pour ça loolu daa ma taxam moo il faut ngay booy ubbi sa oto nga wax bismillah boo duggee ba toog wax naa sax bala ngay toog ku ko man loolu sax du ma ne koy laaj ku ko man na nga wax bismillah daal di ko ëpp sa loxo ndijoor tàpp fi ngay toog incha allah di nga wàcc ak jàmm loolu moom sax moom ab yóbbu la boo xam ne dama leen ko dimbalee ngir jëm Sëñ Tuubaa ak di Seexul Xadiim na woon ku koy defati moom client bi lépp a ci am kuy dugg daal na nga wax bismillahi ëf ko sa loxo ndijoor tàpp ko fi ngay toog doo ko toog waaw loolu moom ko ci def incha allahu rabbi da nga yëg ak jàmm da nga wàcc ak jàmm te lu gàtt la ñëpp a ko man waaw ndax mën na la jox loo xam ne ñëpp du nga ko man waaye lii moom ñëpp a ko man kuy toog rek waxal bismillahi tàpp fi ngay toog incha allah di nga dem ci jàmm macha allah lu ko defee yow sofóor bi nag lu gàtt-gàtt boo téye sa direction nag boo war a départ nga wax bismillahi mujriha wa mursiha bismillahi mujriha wa mursiha ba mu juróom-ñaari yoon nga ëpp sa kanam ñaan yàlla nag yoonu jàmm buñ ko dee def léegi soog yu wàññeeku ndax yi la war a dogalee gi ma doon wax yëpp de yàlla mën naa dogal ñu daal di fànk dem sa kon xam naa waxtu yi jëm nag léegi daal di jaajëfal auditrices yi nga xam ne ñoo ni bàyyi xel ñëpp ci biir réew bitim réew internet bi Facebook bi YouTube bi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn di siyaar bu baax ñëpp nag bàyyiwuñu kenn daal auditrices daal waxtu yi xam na jeex na tàkk fu mu toll ni di siyaar sëñ Bassirou Dieng rek nga xam moom foo ñu tëjee ko soon siyaar ci Touba Darou Khoudoss di suñu xarit di suñu wëlër di suñu sëriñ di suñu lépp da ko ñu taxaw ci zaahir ak ci baatin ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak sëriñ Dame Sall ma la ca Touba Firdawsi ak sëriñ Moussa Dia del quartier ñooñu daal lay siyaar di siyaar kilifa kër sëriñ Mamadou Diop Thiat ak ñi nga xam ni ñoo yor programme ku ci mel ni yow nga xam ni moom bu njàkkaarloo suñu xol seddu guy ndax émission bi ni nga koy doxale am na solo te itam nit ñi xam ni amul benn émission boo xam ne dañu koy waajale ca kër ga wala nangam dama ñëw ba agsi rek nga ba ni nangam la ñu war a soxla loolu na sant naa ci yàlla ndax pédagogie la pédagogie la sant ko yàlla damay ñëw rek nga ustaas daal tey lii laa bëgg ñu waxtaani ko nga xam ne tey loolu ñu waajal ca kër ga wala ñu naa dañ koy nangam wala loolu moom sant naa ci yàlla sant na ci baax a baax a baax a baax waaw loolu moom ñu sant yàlla di sant suñu Mamadou Diop Thiat yàlla yàggal ko fi te li mu yéene suñu borom may ko ci ndam ba lii mu taxawal itam la ma ko daa wax rek ku ko bëgg a daaneel yàlla daanu ca suuf te yàlla yëkkati ko ba faaw nag bi jëy Seydi Wujub moom Cheikh Amadou Diop Thiat waaye itam di ñaanal nag ñi nga xam ñoo ne ci rajo bi ñëpp rek bayuñ kenn personnel bi daal ñëpp ñu ngi leen ñaanal suñu auditeurs yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy déglu nag ci émission bii l'islam ak jamono ñu ngi xam le nag na bàyyi Cheikh Gueye raay kat moo ko waxan ni ma deel joxe heure bi ndax ñu bari bëccëg gi buñu ko tegaatee dañu yaakaar heure boobu lay daw te ñu xamal nit ñi ni leen émission yi ma ngi daw 21h30 ba 23h muy l'islam ak jamono ajjuma 21h30 ba 23h bu dee émission bee di nga xam ne mooy xew-xewu jamono ma xam maa ko fii def xew-xewu jamono boobu itam waaw ba talaata bi boobu moom ma ngi am 21h30 moom itam ba 23h waaw boobu itam nan xam ne du bëccëg dañ koy tegaat bëccëg gi te léeg-léeg appel yi day xaw a kii ba tey jii am nañu ma ko wax ni kara ci bëccëg ga muy àllarba ca bëccëg bi ko sëñ bi tegee sëñ muuru ne dañ doon woote mënta dugg mënuñoo dugg ak yooyu am ko naa ma ak jigéen laa jot ak lu ne ma leen moom daal ab tegaat la waaye daal guddi gi lay am
talaata ci guddi gi 21h30 ba 23h bii itam 21h30 lay am ba 23h léeg-léeg nag dañ leen koy tegalaat ci rajo bi rek loolu mooy tax kon ne ko ñëpp bàyyi xel bàyyi Cheikh Gaye Diallo yi teg siyaar bi nuyu bi ci loxoom mu jàll leen ci mboolem personnel bi ci kër gi yëpp jërë ngeen jëf in uridu ayca bala ngaa dem yóbbaaleel kii yow salaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax. soxna Xadi la. waaw soxna Xadi ñu ngi lay ziar bu baax. yéen a ngi ci jàmm. sant sëñ Tuubaa bu baax alhamdulilah. da ngeen a tëdd wala tëdd gu leen. waaw ñu ngi ci liggéey bi de. ndeysaan. sama xale bu góor bi laa bëggoon ko seetal ko ba xam. waaw loolu xam naa ci kanam. ci kanam tuuti rek ci kanam tuuti nii rek buñ kiyee. bu soobee yàlla la da nga ci mën a tàbb si. waaw baax na incha allah ci kanam tuuti daa fii ak fukki minute rek. waaw baax na incha allah bu soobee yàlla. in uridu ila islam ma tataw wa ma tawfiqiya ila billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf yaa Oustaz cant ak ngërëm dalay ñeel ci kaddu gi wax dëgg yàlla doon na lu am solo macha allah comme nit ñi saware di ko ànd ak yow saa su nekk rek fu mu ci mën a doon ak nu mu ci mën a tolloo rek waxtu wi niñ ci bëgg ndaysaan gën koo yaatal ba askan wi yëpp mën cee jariñu noonu la ñuy jaajëfalee ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel buñ ne diis rek bu ko defee émission bu am solo ci ki nga xam ne Serigne Saliou Ngom dana fi teew ci ni soxna si bëgg bu soobee yàlla dina ko yaatal di nuyu tey ziarat bu baax rek di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk seen émission l'islam ak jamono di ko ziare ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Thiam nekk foofee ca mairie ba ndax moom ak way juróom wu jigéen soxna Ngom doon lu am solo loo xam ne saa su nekk ñu ngi koy bàyyi xel ak mbooleem ñi nga xamante ne tudduñ leen xam naa ci yeneen émission yi noonu lañ koy defee rek buñ ñëw rek danañ ci am ñuñ tudd ngir rek déglu bi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel saa su nekk di bëgg di woote nag ñoom it waaye xam naa ni jamono ji tëddee moom mooy tax ak it déglu bi nga xam moom lañ bëgg di déglu saa su nekk bu ko defee rek di leen jox dig daje suba ñun incha allah rabbi ci seen émission lii teel sama gox suba ñu fas yéene waxtaane jafe-jafe bi nga xam am na ci transport rawatina ci tata yi nga xam ne wax nañ ne suba duñu daw ndax lu ko waral moo di ñoom seen diggante ak réew mi am na jafe-jafe bu ci am ba ay jamante am ci ak yu ma la mënta wax mu nar a nekk coow loo xamante ni gis naa fi ñu wàcce fi ci dëkk bi lu tolloo ñaari camion yoo xamante ni si ay takk der lañ xaw ma nag looloo ko tax a jox xaw ma lu mu doon waaye suba dina si yaatal bu 9h30 jotee incha allah rabbi jàpp 11h bu soobee yàlla loolu jafe-jafe bu mag la ci diwaan bi ñu fas yéene ko yaatal incha allah rabbi